على ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني لا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman mbokk jullit yi mbokk taalibe yi nga xam ne yéen a ñu siraan fii ci As-Samadiyya TV ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare di leen ndokkeelewaat ci weeru tedd wi nga xam ne moom lañ nekk te mooy safarul xayri wal baraka di leen ndokkeelewaat di ndokkeere jullit ñi yëpp ñaan yàlla suñu borom lépp luñ ci def ci ak jaamu yàlla sëriñ suñu borom defal ñu ko ci biir cantuk sëriñ bi te nangul ñu ko émission bi nga xamante si ni dañ koo tuddee màggal gi di ci baaxoo dalal ay borom yi xam-xam ak ay kuréel yoo xam day yëngu ci dëkk bi ci lépp loo xam ne luy sàmm dëkk bi la ak lépp loo xam ne ci côté xam-xam wala ci yeneen côté tey jii nag ñu dalal daayira bu mag nga xam ne mooy daayiratu Muxaddamatul Xidma daayira bi nga xamante si ni mooy sàmm war may jumaa ji maanaam li wër jumaa ji muy daayira boo xam ne it manees naa wax ni mooy ndayi daayira yëpp ndax ñoo nekk ci barabu sëriñ ñoo nekk ci jumaa ji fi nga xamante si ni fi la barabu sëriñ Seexul Xadim nekkal fa murid ji yëpp muy daayira boo xam ne ràññee nañ ko ci ay liggéey yu bari bari yoo xam ne ñu ngi koy def ci dëkk bi ak li wër jumaa ji ak ci setal jumaa ji ak yu ni mel xam naa danañ ci dikk ci ni mu gën a yaatoo tey jii nag ñu am ci ñaari gan ñoo xam ni muy sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno mi nga xamante si ni moo yor lépp lu jëm ci wàllu culture ak Serigne Fallou Touba moom mi nga xamante si ni moo yor lépp lu jëm ci wàllu organisation
ñu fas yéene nag xam naa jox suñu gan ñu nuyoo bala ñoo dugg ci waxtaan wi sëñ Abdou Lahad moom lay ñu dajale siyaar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Sëriñ Fallou ñu ngi lay nuyu di nuyu Sëriñ Fallou Mbacké Touba moom it di nuyu tamit téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan As-Samadiyya di leen ndokkeel ci weeru tedd bii ñu nekk muy weeru safar di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal si di ci ndokkeel Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Xaadimu Rasuul di ko ñaanal wér ak gudd fan di ndokkeel jullit yëpp nag ak fu ñu mën a nekk di leen di ndokkeel bu baax di leen siyaar di am mbégte bu baax a baax ci dalal gi ñu dalal fii ci suñu makkaanu bopp bi di As-Samadiyya nga xam ne ku xam Sëriñ Abdou Samad xam ko ak jumaa ji xam ko ak daayira Muxaddamatul Xidma waaye rawatina yow bi nga xam ne tamit yaa ñu dalal nga xam ne membre acteur nga ci Muxaddamatul Xidma rawatina sunu commission bopp ñun muy commission muy Al-Lajnatu Saqaafa nga xam ne da nga ñuy jàppale ci liggéey bi it ci koor gi ak yeneen jotaay yoo xam ne ñu ngi ci jokkoo kon ñu ngi leen di nuyu ñu ngi lay nuyu yow it sama nuyoo bopp incha allah di ko waxee ñu fas yéene ñëw ngir indi ay waxtaan yu aju ci waajtaayu màggal gi ci liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma muy waajtaayu màggal gi aju ci jumaa ji loolu nag yàgg jàpp naa ne dana am solo ndax buñ dee màggal gi moom jumaa ji daanaka 67 wala 80% yi yaakaar naa jumaa ji la waaw jërëjëf. jërëjëf sëñ Abdou Lahad kon damay jox kàddu gi sëñ Fallou Mbacké moom mi nga xam ne moo jiite wàllu organisation mu nuyoo sëñ Fallou ñu lay dalal jàmm. bisimilah alhamdulilah noo ngi sant si borom yonent salaa salaam di nuyu ak a ñaanal xosaan di ma Seex Muntaxa si ma dolli ko ak wér ba lépp loo xam ne am na Sëriñ Tuubaa ñu fekk ci ànd ko ak moom di nuyu yi ñoo bokk jotaay bi Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Abdou Lahad Bousso ak mboolem mbokk yi xam ñu ngi seetaan télé bi As-Samadiyya di teg loxo bi suñu Fall yi wax yaa ngi dalal fii waaye di sant nag di ñaan tam Sëriñ Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne tam suñu baa wax na ko léegi ngir bañ a guddal rek kenn ku ne xam na ne li muy liggéeyal suñu borom ci tool lu yaatu la rawatina nag barab bii di jumaa ji waaye itam nag mu beral ci nag Muxaddamatul Xidma liggéey bu yàgg tam yàgg ko ànd na ñoom itam nag ñi ko ñaan si borom mu fay ko lépp rek kon xam naa ñu jox la kàddu gi rek ngir bañ a guddal. jërëjëf sëñ Fallou xam naa damay tàmbalee ci sëñ Abdou Lahad. sëñ Abdou Lahad xam na bu ñu waxee daayira Muxaddamatul Xidma xam naa ni am na ñu bëri ñoo xam ne xam nañ ko wala ñu bëri ñoo xam ne it maanaam xamuñu maanaam li ko sos kañ la sosu ak lan ci yenn loxo la sosoo ak it lan mooy ay liggéeyam maanaam luy liggéey daayira Muxaddamatul Xidma maanaam lan moo ko tax a jóg. jërëjëf sëñ Fallou daayira Muxaddamatul Xidma bu njëkkee laaj bi ni nga ko toftalee kañ la sosu mi ngi sosu ci weeru mars 1994 loolu it jar na ab taxaw seetlu 94 1994 ci ndigalul Cheikh Saliou Mbacké weeru mars bi mu sosu nag yooyu yëpp kon tamit jar na ab taxaw seetlu ndax bu ñu xoolee date yi nga xam ne mooy date yi gën a officiel ci yi gën a marqué jumaa ji ak histoire am yu ci bëri ci mois de mars la kon lu tax daayira bi tamit tombé ak mois de mars loolu it mbiri sëriñ bi la kon dafay am lu muy firndeel mi ngi sosu nag ci ndigalul sëriñ Saliou Mbacké sëriñ Saliou mi nga xam ne moo fi nekkoon ci jamono yooyu ci ndigalam la sosoo waaye xalaat bi nag mi ngi bàyyi ko ci ay ndaw yoo xam ne ñi ngi doon jàng xam-xam ak gëstu nekk ci daaray sëriñ Afia Bousso al imam Afia Bousso Muxtaar boobu nekkagul imaamu jaami Tuuba xëy na jàng nañ ba noppi di discuter ci kii ñu xool gis ne rek war na daal comme ay ndaw lañ te nekk ci dëkk bi maam yi def lu nekk war nañoo xool loo xam ne jàpp nañ ne war nañ cee mën a liggéeyal sëriñ bi lu ne ñu dugg ca ba xalaat ne jumaa ji kat Cheikh Amadou Fadel bi nga xamee ne tabax na ko ba noppi wutoon na benn équipe bu fi nekk boo xam ne da leen a sélectionné ci kër yu bëri li mu leen doon liggéeyloo weesuwul tabax bu toll nii ak liñ ci def ci ay milliards ak li ci murid yi daj
ak liñ ci sonne kon war naa am ñuy sàmm wàllu entretien bi ak di sàmm worma ji ak di saytu barab bi waxtu wu nekk ba ku fi ñëw li taxoon sëriñ bi doon santaane liggéey bu toll nii nga xam ne tabax bu rafet rek taxutoon mu santaane ko waaye dafa bëggoon képp koo xam ne ñëw nga fi te daa ko dégg ñu ne kii nekk na ci loxol tubaab yi fanweeri at ak ñett ñu di ko tumurankeel soo fi ñëwee ba gis lii la nga daa dégg nga xam ne kii diine jaral na ko ñu wax la jumaa ji niñ ko tabaxee ak circonstances yi ak jafe-jafe yi xam nga léegi tabax jumaa yomb na parce que ay milliards ngay wut rek wut ay entreprise mais jumaa yi Tuubaa jamono yi ñu ko doon tabaxee booba nag la ñu war a càmbar xam nga bu ñuy waxtaan ci histoire jumaa ji dañuy indi loolu dëgg-dëgg loolu la nga taxoon Cheikh Amadou Fadel wutoon équipe boo xam ne sélectionné na ko li doon seen liggéey mooy loolu ñooñu ñu gis ne ñu ci bëri ci ñoom gis nañ ne tàmbali nañoo néew doole ak di màggat ba xëy na lu ci bëri léegi nag ñu jàpp ne ñun war nañoo man di ñëw di leen wuutu ci setal gi ak i taxawaay bi ci lañ amee xalaat bi nag dem ci Serigne Saliou Mbacké jaar nag ci sunuy kilifa yi nga xam ne ñoo yor muy Serigne Njaaja Bousso Serigne Abdoul Moutalib Bousso Baye Serigne Bousso bi Bousso bu Serigne Mbacké Kandi mooy kilifa yi nga xam ñooñu nga xam ne ñoo ñu jege woon te nekkoon doon liggéey ci jumaa ji ñu jaar ci ñoom dem ci Serigne bi Serigne Saliou tamit wax ca wax ju rëy rëy rafetlu ko ba noppi wane ne dafa mel ne lii lu muntoon a ñàkk la xam naa lu leen Serigne bi dencaloon la rek leen Serigne bi dencaloon la bi mu waxee loolu ci la Serigne Afia Bousso daal di génne aw bayit woo xam ne sax dafa mel ne sëñ bi loolu la ci doon ñaan ndax boroom xam-xam la génne bayit ci Matlabul Fawzayni daal ne bayit wii daal jàpp naa ne waxtoom mooy doog a agsi mooy tegtale Muxaddamatul Xidma muy waltu dixilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadil wa fi Serigne Touba mi ngi doon ñaan boromam ne ko na nga ma defal samay barab ak samay nekkuwaay wala samay ñooñ ci loo xam ne tey ku ma doon dégg wala nga dégg Touba soo ñëwee du caagee ne soorool yi rek lañ lay expliquer marbre bi ñi ngi ko jënde barab sàngam soorool bi nangami meetar la mais soo fi duggee julli fi wala nga koor fekk la fi wala yu mel noonu da nga fi gis diine ju tege ci yoon joo xam ne dëppoo na ak sunna ba noppi organisé wu ba noppi amul surxusul ba nga gis ne lii kat li ma gis Touba kat gis naa fi ñu baax waaye bëgg na maa roy baax boobu maanaam nga xam ne ay muslih maanaam dañuy romb baax bay defare nga xam ne da nga jël loolu importé ko feneen ngir jariñu ci daayira Muxaddamatul Xidma kon slogan ci wàllu googu dafa mel ne ñaanuk Serigne Touba rek moo agsi ci loolu mooy li ko tax a jóg kon date boobu la sosu ci ndigalul Serigne Saliou li tax mu sosu mooy li sos lu bëri ci daayira yu bëri yu mel noonu su ko defee lii liggéeyam tamit weesuwut ni ma ko waxee sàmm entretien jumaa ji entretien nag buñ koy wax tey boo demee ci bitim réew tabax yi gën a mag da ngay gis ne danañ ci génne budget bu mag pour sàmm entretien kon lu toll ne jumaay Tuuba nga xam ne laaj na fu ñu toll ñuy sensé ay pile ak defar ventilo yi defar yi yàqu yi ba noppi nag di ko saytu ci wàllu gën a sàmmonte ak marbre bi nga xam ne ak karo bi di ko raxas fu ñu toll di fóot tapis ak lépp loo xam ne daal luy niru lu mel noonu la ci wàllu poussière ñu koy dindi waxtu nekk loolu budget boobu bu métte la laaj coono yu métti la laaj tamit bi daayira bi doog a sosu nag mooy ñàkkoon na lool jafe-jafe yi bëri woon nga xam ne ay bale yu sëgg la ñuy dem ci marché ba di ko jënd bat si ndaat ak sax bat si sagar lañ wutoon wut ab téer ñu ñaw ko bind ko fexe ba tamit def suñ benn plan boo xam ne ay dongay daara ñoo ko xalaat ci ginnaaw setal gi ni ñuy taxawee ci bunt yi ni ñu organiser nit ñi ak ni ñuy jubbantee sàppe yi ak loolu lépp amul lenn loo xam ne dañ koo jëggaani maanaam dañoo toog xalaat ko ci xalaatu donga nos ko ba di doxale noonu nga xam ne ñaari mbir yooyu mooy li njëkk ci liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma mooy sàmm entretien bi ak it sàmm worma ji li ci jiitu nag mooy fexe ba ku ñëw ngir dugg fi ngir bëy bi ma wax léegi soo ñëwee ñu tàqale góor ñi ak jigéen ñi wutal leen barab jubbanti sàppe yi fexe ba it kenn du fa def lu wuuteeg lañ fay soxla muy duñ fa nekk di def leneen lu wuuteeg jaamu yàlla wala lu ñu fa daa def loo xam ne loola day xajamal li sëñ bi bëgg ñu fexe ba jële ko fa ndax laata ñu fiy ñëw nag wax dëgg yàlla penc ma
penc mi daanañ fi def yoo xam ne méngoowut ak penc mi muy di fi jaayee ka géew aka wecc muy manqué ak jaayee xurfa xoofaak ak yu ni demee léeg-léeg julli iid yi da nga daa gis góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo ci penku bi waaw loolu lépp nag tey mën ngaa ñëw fekk penc mi organisé wu ni sareet yi dafa jaar ak yooyu yëpp ñu dindi ko fa ba mu set ba nga xam ne léegi daal jumaa ji war ma jim laaj dëgg ak li nga xam ne mooy tax nit ki duñ ko soxlaal suy jaamu yàlla man faa am bi loolu amee nag ba sëriñ Saaliwu gis liggéey bi nag am na ci ndigal yoo xam ne moo ñu koy dolliwaat benn ndigal lañ gis ne laaji nañ ko ginnaaw boo xamee ne daayira bi sosu na ñu gis ne war nañ cee impliqué bu baax ci wàllu diine muy ñu daa bind sarte ajjuma parce que nit ñi boo leen di xool 80% yi xamuñ seen diine dëgg-dëgg surut yi nga xam ne moo aju ci nit kuy julli si ajjuma ñu bind ko ay wolof copier ci daanaka lu mat juróomi junni wala juróom benn junni di ko séddale nit ñi ci wolof ñu di ko jàng ngir xam yan lan la leen lislaam sant ci bu ñu waree julli si ajjuma ba mu yàgg ñu gis ne xutba yi ñuy def ci arab am na solo waaye suñ ci boole woon xutba wolof dana am solo ngir nit ñi gën a xam li ñuy wax ndax bari na ñoo xam ne dañ leen di waar ñuy tàllal ay loxo naan amiin te loolu doon point boo xam ne kenn xalaat na ko dañoo jàppoon ne rek moom loolu wërta mën a am ci lañ demee ci sëriñ Saaliwu leeral ko wax ko sax ne ko am na ñoo xam ne bu ñu leen di waar dañu nangu ñaan mu xam mu daal ci la ñu joxe nag carte blanche nañu yéen kat xam ngeen diina yar nañ leen ci te seeni maam it ci lañ nekkoon kon ni ma gisee ngeen di liggéeyee kat maanaa baax na ba jox naa leen digal ci lu ngeen gis lu dëppoo ak diina ca barab ba rek def leen ko ci la xutbay wolof sosoo ba nga gis ne loolu daayira bi moo ko sos jumaa yépp di ko roy muy bayaan bu ñu dee bayaan tey ba nit ñi di ci jariñu tamit loolu mi ngi bàyyi ko ci liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma damay tënk ba léegi ñu dem ba mu yàgg tamit ñu gis ne Sëriñ Saaliw ci boppam moo woowaat Sëriñ Afiya woowa daayira Muxaddamatul Xidma ne leen ni ngeen di saytoo jumaa ji dama bëgg léegi ngeen koy saytoo penc mi nañu lii ak lii ak lii bu ko kenn defati ci biir penc mi te ngeen boole ci sama këru bopp gi muy yi nga gis ñuy aaye ci penc mi yépp Sëriñ Saaliw moo ñu ko digal ba mu yàgg mu digalaat ñu julli iit yi nañu kër ak tabaski ni ngeen koy organiser ñu demaat ba mu yàgg ci armeel yi mu woowaan ñu nañu yëg naa ne armeel yi laaj na ay taxawaay yu gën a war yabal ñu ci sëñ Abdou Latif Jenn mi xalifa sëñ Issa Jenn nañu dem leen ngeen waxtaan ci ak moom jox ñu ay ndigal nañu yëg naa ne am na ku ñëw rek joxe ab lim ñu denc ko fa kon bu ñu fa defati kenn te xamu leen lu ko fa indi ak fu mu jóge tey na ngeen ko saytu bu baax loolu 2005 la ginnaaw bi waa Toscana liggéeyee margo bi ba jébbal ko ba noppi ci la daayira bi organisé woo liñ njëkk a def nag mooy ñañ fa fekk ñu gën leen a saytu tàggat xool leen lu aju ci wàllu lislaam nañ koy defee dëgg-dëgg ñu dolli leen ci ba nga xam ne ña fa nekk ñun assuré nañ ñi li ñuy def tegu na ci lislaam tegu na ci diine ñu jox leen ay màndarga ba noppi nos ko bu njëkk su ku ñuy waajal masa ñëw wax dëgg yàlla kenn ku nekk dafay fas yéene ngir moom ko muy sa client xam nga loolu dëppwut ak li war a am voilà kuy waaj a ñëw kenn ku ne jàpp ne yaa ko war a jël loolu lañ njëkk a éliminer nga xam ne léegi dañuy créer benn tarif boo xam ne tey dañ naan tarif bii daal moom ku ñëw moom ngay joxe ci benn barab ki nga xam ne waajal sang moo doonoon liggéeyam ki nga xam ne ñaw moo doonoon liggéeyam ki nga xam ne jaay perkaal wala ki nga xam ne jaay saabu wala ñooñu ñëpp dañuy dugg ci tarif boobu bu ngoonee ñu xool luñ def waaye daal moom benn direction moo fay am beneen bii duñ fa indi kenn te defuñ ay enquête moralité ba xam kii lu ko fi indi ba jàpp naa ne loolu sax am nay enquêtes yu rëcc ci police yoo xam ne sart yooyu ñu teg moo ko waral waaw moo ko wane kon loolu benn la ci loolu sëñ Saliou tamit ci gis-gisam bu kawe loolu moo ñu ko sant ñu def 2005 boobu tamit koor gi nii ñu koy dundalee ci la ndigal loolu ñëwee ndax commerçant yi opérateur économique yi ñoom ñoo amoon luñ bëgg social bu ñu doon bëgg def waxtaan ci ak sëñ Cheikh Awa Balla mu Cheikh Abdoul Fadal ak sëñ Ahmadou Rafa ak sëriñ Cheikh Oumy Mbacké mu Cheikh Abdoul Fadal ñu ñëw nañu kat dañoo bëggoon koor ñuy def social ngir di wut lu ñu dogale nit ñi biñ ci waxtaanee kilifa yi ñu ne ñaa loolu xëy na daayira bi moo koy man
ñu ne leen ñun nag loolu mën nañ ko waaye nag ndigal li ci kenn lay jógee muy Serigne Saliou ñu ànd dem ci Serigne Saliou ak kilifa ak daayira bi mu Serigne Afia mu daal di feddali lam ñu waxoon joxe ci ndigal loola moo indi nga gis Ramadan ñu créé ñaari mbir muy di berndeel ruu yi ci waxtaani diine yooyu nga gis nga xam ne tamit loolu jàpp naa ne bi ko daayira bi di def muy 2005 gisagoo woon daanaka jumaa yu bari di ko def ci moom lañ ko royee mu doon loo xam ne tamit phénomène la boo xam ne murid yi yëpp ñu ngi koy def te ñu ngi ciy jariñu mu doon lu am solo xam nga sëñ Galas Bamba léegi daayira yi bëri nañ kii bëri nañ waaye dañu xool tamit daayira Moukhaddamatoul Khidma bi mu sosoo yi nga xam ne gis nañ ne mënutoon a ñàkk ci dëkk bi te keree ko ba nit ñi di ko roy loolu tamit dafa doon loo xam ne lu mat di bàyyi xel la sëñ Abul Amsa Jaxate doon na ci jiitu ci gëstu yu mu doon def li yàpp naa li ñu may loolu mooy li ñu sos te booba kenn xalaatu ko woon wala kenn ñemewu ko woon te mu doon loo xam ne mënutoon a ñàkk te lu am solo lay doon ci dëkk bi ci lu mënta ñàkk moo tax ñun lu ñuy def lu nekk rek dañ koy segg ba mu dëppook diine dëppook njàngaleem sëriñ bi ndax jumaa ji mooy barab boo xam ne lu ñu fa def murid yi dañ koy roy kon li ñuy def dañuy xool mu dëppook diine kon ñetteelu ndigal a ngi noonu muy Ramadan loolu ñi koy def gis nañu mënuñ cee yaatal lool waaye yow xam looloo ci xam moo xam ci waxtaan yi la moo xam ci ni ñu organiser koor gi ba mu àgg foo xam ne léegi fi ne juróomi junniy nit daanaka ñu ngi fay doge waaw waxtaan yi tamit jéggi dayoo lool ci ni phénomène bi ñu koy defee budget bi ren àgg na ci 72 millions dara tam tàmbalee woon ci ay ñeenti bis wala ñett ay 400 000 ak yu demee noonu ci ñeenti waxtaan wala juróomi waxtaan. nga xam loolu koor gi dong la moom. koor gi dong la li may wax ni loolu budget koor la de. koor dong la àgg na ci 72 millions. parce que juróomi junniy nit fu ñu daje par jour loolu xam nga mbooloo la loolu mbooloo mu dul jeex la benn mi ngi boobu. ñu demaat ba 2008 Cheikh Amadou Lamine Baara Mbacké yàlla dolli leeram te tas ñu ci barkeem mu dooroon ko bàyyi xel jumaa ji ku ci liggéey bu rëy Cheikh Amadou Baara sëñ Mamadou Lamine Baara mu Cheikh Amadou Fadal bokkoon doon membre actif ci daayira Moukhaddamatoul Khidma ndax moom dafa mel ne moo ñu ci jiitu woon ndax bu imaam daa mas a ñëw gis nga ne moo koy gàttandu aar ko taxawu ko loolu ay taxawaay la yoo xam ne moom la daayira bi def rek bëri na jëflante yu ñu def waaye li nga xam ne moom fi laa jëm mooy comité d'organisation màggal gii tey bi mu sosoo moom moo ko si Cheikh Amadou Lamine Bara moo ko sos ñu gis ne am na benn commission boo xam ne xool ñan ñoo koy war a man ñu ne loolu kat lim laaj jàpp nañu daayira Moukhaddamatoul Khidma moo koy man muy accueil hébergement sécurisé muy kilifa yi diine yi ndax daayira bi am na ci ñoo xam ne ay kilifa lañ bëri na ci te bëri na ci ñu jàng ñu dañu réer bëri na ci te it bëri na ci ñoo xam ne dégg nañ langue yu nekk am nañ tamit fekk nañu tàggatu bu baax ci organisation ak nosu te dëppale ko ak diine ñu ne kon ñii kat bu ñu leen dénkee ñi nga xam ne naw lay yoonu murid lañ pour ñu leen di dalal danañ ko man loolu moo dugal daayira Moukhaddamatoul Khidma ci biir comité d'organisation nga xam ne ñun sous commission accueil hébergement sécurisé muy kër Sëriñ Tuubaa yii ñuy dalal gan ñi daayira Moukhaddamatoul Khidma ñoo koy yor di ko nos di ko organiser ci biir màggal gi loolu bokk na ci li ñu xaw a tardeel sax ci waxtaan yi ndax réunion coordination lañ nekkoon ñu dugg ci biir commission organisation nga xam ne organisation cérémonie officielle ak accueil hébergement sécurisé daayira Moukhaddamatoul Khidma ci lañ dugg ànd ak daayira wilaya ñoom yor restauration loola foofa tamit ku fa dem da nga gis liggéey ba fa daayira bi def ci wàllu nos ak dëppale ko ak xam-xam après kon loolu juróomeelu ndigal a ngi noonu yi ma lay wax ni yëpp rek dañoo woo jox ñu ci ndigal bi ci des mooy 2009 bu ma juumul ci date bi Sëñ Fàllu le 14 janvier wala le 9 janvier 2009 ci Baqiya 14 janvier la kon 11 janvier waaw kon jël benn janvier la ci 2009 hein 2014 laay wax sama 2009 waaw boobu Cheikh Amadou Lamine Bara Serigne Sidi Mokhtar moo fi nekk 2014 laay wax sax Sidi Mokhtar moom moo jël décision gis ne armeel yi tëj ko jot na ngir ni meloon ñu ne nañ ubbi armeel yu Baqiya ñu ne li ñu daloon ci armeel yi kat laaj na kon ñu organiser ko nos ko dëppale ko ak diine ci waaye biñ dajee ñu ne liggéey bi jàpp naa ne Moukhaddamatoul Khidma mi yoroon léegi kat moo koy man
ñu dénk ñu liggéey boobu nga xam ne Sëñ Fallou mii mooy président commission organisation moo koy coordonné foofu tamit ñu gis ne am na lu ñu rëccoon fii kon nañ ko dabaatal ci fee ñu gis ñu nos ko aaye fa ay tabax nos ko wutal ko benn organigramme wutal ko logiciel boo xam ne am ay question yoo xam ne dañ koy laaj nit ki bala faa ñëw nga xam ne tey ku fa mën a ñëw la fa dugal lu leer lay doon lu leer loo xam ne day tegu ci norme yu leer li ma la ko waxee léegi bëri na lu enquête yoo xam ne dafay feeñe nit koo xam ne lor nañ ko wala dara police léeg-léeg yu mel noonu wala autorités yi lu mel noonu mën na leen rëcc ci loolu ay doomu aadama lañ waaye léeg-léeg am yoo xam ne ci loolu lay feeñe ak nos gañ ko nos loolu ku fa dem baqee loolu émission bi loolu taxu ko jóg ci liggéeyu daayira Moukhaddamatoul Khidma la bokk kon bëri na yoo xam ne tamit sëriñ bi mooy gis ne jàpp na ne war nañ ñu faa yabal mu yabal ñu fa mu mel ne bi ñuy ubbi Masalikul Jinaan xam nga ne loolu tamit bis bu rëy la woon boo xam ne laaj na nos laaj organisé te lu yéeme la woon daayira Moukhaddamatoul Khidma ñëw déplacé wu fii dem ubbi Masalikul Jinaan formé ña fa nekk wan leen ni ñu def ba ñun ak ñoom ñi ngi liggéey ba léegi muy xidmatu Masalik googu ak yu demee noonu nekk noonu bi ñu ubbi jumaay Poroxaan ak yu demee noonu ak yoo xam ne liggéey diine la yoo xam ne yu bari sëriñ bi ci boppam moom loolu nag expérience yooyu moo tax réussir bi nga xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma réussir na ko bi Covid ñëwee Covid ñu bari dañ koy fàtte waaye bari na lu bari lu xam ne sowee na ci dëkk bi waaye nag Sëñ Tuubaa la ndax ñun duñ ñenn lépp sëñ bi la waaye lépp it ndamul Cheikh Mamadou Mountakha la ndax moom moo yor ndigal li moom ñun dañuy bëgg pexe ba xam lii bëgg-bëggam rek ñu def ko loolu jàpp naa ne daayira Moukhaddamatoul Khidma liggéey bi mu liggéey ci Covid liggéey bu rëy la loolu nag moo indi kon dafa mel ni résumé naa la lan mooy liggéeyu daayira Moukhaddamatoul Khidma moo indi nag kon su màggal ñëwee nag liggéey yi ma wax yépp nag màggal moom dafay gën a jëm kaw dafay gën a yokk kon su ko defee ñu taxawlu foofu ndax résumé naa jàpp naa ne ba fàttewul dara waaw nga ñëw ci màggal bi si amaan naa yeneen laaj bu demee Sëñ Fallu ñëwaat waaw Sëñ Fallu suñu Abdoulaye yaakaar naa li mu wax leeral nañ ci liggéey daayira Moukhaddamatoul Khidma di taxawee ci màggal geek moo xam bala maa dikk sax ci màggal gi waaye ci lu jëm ci wàllu jumaa yi ci boppam ak armeel yi ak yeneen barab yi nga xamante ne ñu ngi leen koy dénk ci dëkk bi ak yeneen xew-xew yi nga xam ne mi ngi gaar maanaam yow nga jiite comité organisation bi lan mooy wàllu organisation ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Abdoulaye wax na ko. waaw sëriñ bi organisation moom mooy nos lépp loo xam ne rek dana tax liggéey bi jag ndax ñun doonuñ leen lu may àndaw yoo xam ne dañ faa nekk ngir gindi nit ñi ngir ñu mën a jàppalal seeni siyaar bu ñëwee ca jumaa ju waaye itam bu ñu jox itam fate julli juróom itam wala ñu ñëw itam ngir visite def seen siyaar nañ ko war a defee organisation bi itam nag ni ñu ko defee rek mooy Cheikh Sall yàlla yokk leeram dafa marqué ci lu bëri ci Moukhaddamatoul Khidma ndax bismillah di tudd léegi yoo xam ne bi ko si jël lu joxe dafa waxoon ne da ngeen ci diisoo waaye itam nag siiwal ko njëkk ngeen di ko tàmbale kon dañu occasion di santal Asmadi bu baax itam kon ndax mayaat nañu kon buntu ngi ñu ma defaat loolu kon ndax si loolu bokk nañu digaloon bu ko defee kon ci loolu nag ci lañu sukkandiku ba lépp loo xam ni ñu ngi koy bëgg a amal ñu waxtaane ko teg ko ci yoon ba mu tege ci yoon bu composé wutam ci ay góor ak i jigéen ndax jumaa ja soo fa ñëwee da nga gis ne bis bu set am na mbooloo muy liggéey mu bokkul ak morom yi ak yeneen morom ba liggéey diggante ajuma ba àllarba alxames waa Sàmm Jannati sëñ laa tudd na léegi waa sëñ Buso bi Moukhaddamatoul Khidma sosu li tax mu dem ñu tax ñu boole woon ci kilifa yooyu ba Seydu ba talib mooy imaam yi Tuuba waaye itam sëñ Njaañ Buso mooy barab Seexul Xaadim bi booba kon di suñu kilifa ba sëñ Buso jiitu Sàmm Jannati itam di dee wax dañu bu alxames bi jot ñoo xam ne kon yàlla na bala ñoo def dara ñu ñëw ci ñoom ba sëñ Buso yàlla yàlla ko leen doon ku baax daal ne man ko sama ndigal moo doonoon rek di buub kon nag li ci dolli ko damay ànd dem ba sëriñ bi joxe ndigal ci noonu la dem ci sëriñ bi mu xam ne foofu la jaar nag lépp loo xam ne da ko def ak sim daal waxee léegi ci nos bala caa bu ko waxtaanee ba noppi li muy njëkk a def mooy bala caa sori waxtaanee ak kilifa gi ba noppi ki fi nekk suñu Tuubaa
su joxee ndigal ñu nos loole bi ko nosee nag njëkk nos gi dañ ko waxtaane ndax mu xam ne ma dafa am programme bu muy dox li muy dox mooy bu nit ñëwee di bindu dañuy def ci moom enquête moralité ba noppi. di bindu pour bokk. waaw pour bokk. bu bëggee liggéey su fekkee daa bëgg tàbbi ci biir liggéey bi. ndax mbokk dafa am ñaari xeeti bokkin mën na ngaa bokk rek ngir joxe addiya waaye te mën ngaa bokk tam ngir nekk membre wax da nga liggéey si. su boobaa loolu dafa laaj dafa enquête ci yow ba xam la dëgg-dëgg xam su ko defee identification yu leer ci yow. bu ko defee la bindee noppi dañ lay jëbal ci commission culturelle mu xam ne xidma bi nga xam ne ñor lépp lu xam te biir daayira bi ñu nattu la ba xam liñ bëgg ci yow mi ngi ci yow wala déet ñu doo laaj jàll ci commission d'organisation bu ko commission d'organisation ñoo itam teg la ci yoon daal di mont seen liggéey dafay ànd ci pratique bi nga xam ne moo tax ñaare bu ñuy def dara jafe-jafe yi bañ caa néew ci biir loolu nag suñ koy nos dañ ko doon nos boo xam ni dana tege ci yoon lool comme ni ma ko waxee léegi ndax commission culturelle nga njëkk a jaar doog a ñëw ñu ànd ak pratique waaye duñ la bàyyi ak sa bopp itam nag boole ci ndax ci am loo xam ni deesu ko yemal ci am njàng képp ndax am na foo xam ni nit ki ñëw dafa weesu ci moom nga jël di ko jàngal waaye yaakaar naa miin nañ ci yoon wi xeeti njàngin wu xam ni wu pratique la mën naa ne xeeti njàngin woo xam ni wu tege ci yoon la wu noppale ndax xam ne ki li nga ko mën a xamal loolu muy xool benn téere xam ko nekk jumaa lii lañ fa soxla lii lañ fiy bañ liggéey bi tam lii lañ bëgg tam lii lañ fiy bañ xamal ko dama xam itam ne ñun doonuñ koo xam ni fii ñu ne dañ fay doon dara lu muy ab taalibe boo xam ni ndigal képp moo la fi bàyyi ndax fi nga tàmbalee boo julli see ajuma képp rek ba ñuy nodd di imaam bi tax a jóg commune boobu di xutba gëm na ni ma xam ne mën naa am ndigal tey leen seen liggéey yam fii su boobaa dañuy walaat ñëpp lañ lay wàcc ndax seen ndigal li nañ moo ñu wàcc ak fu ñu mën a fekk rek maanaam xalifa foofu mooy taxawaayam moom programme la ca boo gisee bagage yi da ko teg ngir mu jege tey buñu ne woon sëñ bi nee na ndigal li ngeen toog dilu ko rek dañuy boole yëpp rek da bilaal ko toog xaar leen ndax dox noonu la nos ay mbiram léegi ndax fan la ay liggéeyam yëpp ndax yenn saa nga gis foo xam loo xam ne ngay jub jumaa ji rek am lu xew ñu ne daayira mu xadam xidma maanaam li war jumaa ji fan la limite mu xadam xidma yam waaw ok maa ngi doon bëgg a ñëw sax ma xam ne xidma ko si laa waxee léegi suñu si leen dénkoon jumaa ji li ko wër lépp muy penc mi ñu def ci liggéey bu am solo liggéey boobu fi ne bokk na ca mooy Cheikh Salih moo jeexe woon ndigal ne auto vidange yi bu nu jëlaati oti saf sobe bal ba ñu aussi saf sobe nañuy teggi li wër jumaa ji waaye tam sereet itam noonu fi ne loolu bi ñu koy aaye andul ci benn autorité moo xam ne ñu ko def benn bopp liggéey boobu laaj fi mu tàmbalee nag mooy lépp loo xam ne na màkk ak jumaa ji rek ci lañ ko aj fi ne tey boo ñëw ko Sëñ Fallu samaam maanaam ci koñ bi rek nga xam ne moo ne màkk ak jumaa ji rek noonu la ba xam loolu nag lay seere lu ko xas jéggi yoonum nekkatu ci kër yi noonu moo ci walaabal jaar kër gu mag résidence kër sëñ Mbàkke Madina kër sëñ Ndam Atta kër sëñ Saalihu kër sëñ Murtala kër sëñ Abdu Xaadir ba kër sëñ Amadu Baara yooyu yëpp loolu moo fa laabal kër gi li nañ màkk jumaa ji rek ñun loolu lañ lijjanti mbedd yi daal bokk ci maanaam maanaam dugg ci mbedd yi moom bokk ci mu kon na ko nit ñi xamee noonu daal penc bi la yem saa nga dégg maanaam lu xew ci mbedd yi rek daayira mu xadam xidma jiñ leen loolu dinaa fa leertu ba tey itam comme itam nit ko itam këram am na àq ci buntu këram te wax dëgg itam ñoo war buntu kër yi yëpp yi ma lim lépp ku ci nekk kilifa la ci ñun lu ñu def itam dañ leen ci sédd ndax léegi tey ji tey soo kon dem mag dafa jot nii tey nga dem fekk nit bëggoon dara nii dem jaar ci kilifa ga ba may ko ba noppi ndax léeg-léeg nit dina ñëwee ci ñëwin boo xam ni dana am sa loo xam ne dootoo ci bàyyi xel léeg-léegi sax mën naa am sax xëy na kenn njaboot gi la moo ko doon doxal ci leerlu dëgg-dëgg biir ba sax ba mu leer ci yow ndax lañ la wax nañ la ko waxee bukk ak ñoom lañuy def dëgg-dëgg soo am na ñoo xam sax danañ ko gëmmu sax ngir cërali ko kilifa ga waaw ndax itam nag loolu dafa bokk seen àq ñu di ci bàyyi xel bu baax baax itam waaw jërëjëf suñu Fallou kon sëñ Abdoulaye damay dikkaat ci yow rek xam naa ne bala maa ñëw ci màggal gi daayira Moukhaddamatoul Khidma mel na ni ci wàllu xam-xam maa budul màggal am na ci liggéey yu rëy lu muy def mel na ni am na ay conférence yoo xam ne ñu ngi koy organisé wala ay téere yu ñu bind
wala ay gone yoo xam ne ñu ngi leen di formé ci wàllu yeneen ci wàllu nodd ak yu ni mel wala yeneen jumaa yi nga xam yéen a koy saytu ci wàllu xam lan la ak yu ni mel maanaam liggéey ban maanaam xam naa da ngay continuer ci li nga nekkoon rek réalisation yi maanaam ban liggéey la daayira Moukhaddamatoul Khidma def ci wàllu xam-xam ci côté boobu waaw loolu moom daanaka doy na sëkk waxtaan sëñ Galas Bamba maanaam ndax gàmm gi sax man ak gàmm sax gàmm waaw gàmm tamit dama ko jël waaye ci ndigal yi nga xam ne sëñ Saliou moo ñu ko jox la bokk xam nga sëñ Saliou dafa fonkoon gàmm lool gàmm tamit ñu xool ne segam ñu nit ci jumaa ji lañ nekk war nañoo indi benn phénomène boo xam ne tamit danañ ko roy ci lañ defee ay gëstu commission culturelle bi dem def ay gëstu ngir ba xam nan la sëriñ bi daa gàmmoo dëgg-dëgg ak nu mu ko daa tërale ci lañ gis ne façon bii la sëriñ bi daa gàmmoo nit ñi gàmmoo nga gis ko ci jumaa ji muy barsan bi ak ñetti kuréel yi ak yu ñu demee ak parfum yaag bernde yaag ya ci aju xëy na ñàkkul am na luñ ci dolli muy waxtaan yi ñuy jiital wala yu demee noonu bu dee daayira Moukhaddamatoul Khidma liggéeyam ci wàllu xam-xam ni ma la ko waxee léegi dama ne la bëri na yoo xam ne ci xam-xam tey su ko amee yenn kuréel yu koy def ci daayira Moukhaddamatoul Khidma lañ ko gisee roy ko loolu rek dafa doy sëkk ndam ndax man sanna sunnatan hasanan falahu ajru wa ajru man amila bihi wax naa la ko ci bayaan yi wax la ko ci waxtaani koor wax la ko ci gàmmu niñ ko fësale bëri na ay kuréel yoo xam ne ci àddina bi ak ci biir réew mi dañuy ñëw di gëstoo ni ñi gàmmoo ngir di ko copier bu dee ci wàllu ndaw yi nga gis nag ci dëkk bi xëy na yéen am na ci ñoo xam ne ñu ngi liggéey ak yéen ci liggéeyal kuréel ku tedd gi ak yeneen kuréel jàpp naa ne bëri na ci ñoo xam ne tey suñ gënee bëgg xam-xam wala ñu doon ay conférencier wala ñu doon ay bindkat wala ñu doon ay gëstukat daayira Moukhaddamatoul Khidma moo leen tàggat gëmloo leen seen bopp ñu gën a gëm xam-xam tàggat leen ci wax tàggat leen ci bind ba noppi di leen accompagner di leen encourager képp koo xam ne gis nañ ne war nga avancer wala nga am foo mën a jàngi wala dara loo xam ne lu war la dañ la cay accompagner ba nga def ko boo dalaloon sax docteur Abdoul Khadir Bousso Alaaji Seex jàpp naa ne ci membre daayira bi mujj am doctorat la bokk ci fan yii nii ma ngi ko doon wax kay fan yii rek waaw début ba fin daayira Moukhaddamatoul Khidma bàyyiwu ko ngir accompagner ko ci loolu waaw loolu tamit man ñu bëri suñu am di Mbàkke ñoom ñoo ñu nekk France ak suñu imam Bousso ñoom ñooñu ñëpp soo leen laajee boo leen dalaloon boo leen laajoon lan la leen daayira bi apporter ci seen wàllum njàng loolu ay gone yu bëree bëri la ci ay doomi soxna ci dëkk bi ak yu demee noonu maanaam mën naa la wax ne la centre formation la centre de recherche la maanaam gëstuwaay la tàggatukaay la waaw ba nii may waxee yow nag li nekk ci suuf ci ay gone yoo xam ne maanaam ay tuut tànk lañ ci ñoo xam ne ñi ngi jàng ñu leen di bàyyi xel te fas yéene duñu leen bàyyi tamit noonu lañ leen di tàggate ci tamit ñu doon ay dëgg-dëgg taalibe ngir daayira bi tamit maanaam yaruwaay la ndax man mii di wax ak yow wala ñun ñii ba ñuy dugg ci daayira bi booba majeur guñ ndax 94 man mii fekk na amaguma 18 ans te tëbuma rek ñu jox ma ay responsabilité maanaam da ngay toppe di taxaw ci mbedd yi di yor ay mégaphone di kii ak di def lu nekk maanaam commission bi ñuy wax ménage nga xam ne amaguñ benn matériel ba mii bokkoon naa ci nga xam ne dama daal sukk ak samay tànk di raxas karo yi noonu la am mais ni ko Sëñ Fallu waxee ne dañuy def encore enquête moralité ci nit ki dañ koy tàggat ba nga xam ne su dee nekk ci daayira bi bu fa jógee du tal laneen sax lu dul diine wala mu tal ndax royuwaay lay doon ci fa mu nekk ndax suñ dee organiser dara cib koñ rek wala cib dëkk dañ naan ko yow mi nekkoon ci jumaa ji kat yow mi bokkoon ci daayira Moukhaddamatoul Khidma kaay ñu jiital la ci lii waaye kaay so loolu bëri na ci ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci bitim réew sax ci te boo demee fañ nekk kilifa la ñu ci doon waxuma la dara waxuma loolu benn la ci wàllu xam-xam de waaye lim tàggat ci wàllu métier nag Sëñ Fallu mi jiite organisation bu la ko waxoon bëri na ñoo xam ne tey ñi ngi beru di tedd ci seen métier xam lu bëri ci wàllu électricité wala lu mën a doon te dañ cay xereñ lool te ci daayira bi lañ tàggatoo ci liggéey yi ñu def bëri na ci loolu nag yàgg na ci jumaa ji moom maanaam barkeeg jumaa ji la loolu ndax Cheikh Amadou Fadal daayira ji mu taxawaloon ci biir jumaa ji ñu ànd ak tubaab yi liggéey bi gis nga ne biir jumaa ji àggee bépp métier bu Tuubaa soxla woon
ci foofu la jógee. maa ngi koy wax bi ngeen may def la waxtaan ci Sëñ Fallu ak jumaa ji maa ngi koy leeral Sëñ diw maçon yeeg Sëñ diw menuisier yi nga daa dégg ak menuisier métallique yeeg bàyyi joxaane ñoom ñëpp jàngewuñ fenn électricité wala yooyu te gis nga ñoom Sëñ Galas ci jumaa ji lañ nekkoon. loolu bëri na ci kon jumaa ji barab la boo xam ne li ci aju dafa bëri ci sàkkuwaayu xam-xam kon loolu moo tax diggante daayira Moukhaddamatoul Khidma ak xam-xam lu am solo la nee naa la kuréel yi nga gis yëpp moo xam Rawdu Rayaahiin wala lu mën a doon bi daayira bi di fésal xam-xam ak di ci yëngu booba jàpp naa ne soosooguñ te loolu inspiré na leen bañ gis ne lii kat am na yu manqué yoo xam ne war nañ cee bay seen làcc kon ñun loolu lañ gëm fi ne ba léegi ñun jàpp nañ ne jumaa ji mooy lumière bi niital nit ñi ñu xam fi ñu jëm loolu moo tax ñun ñu gëm ne kon képp ku fi yëngu ci diine wala ci xam-xam wala nga yor benn organisation ci dëkk bi dañoo jàpp ne sa nday la ñu doon ci yow maanaam ndax fee ñu nekk barab la boo xam ne du lenn kenn la lépp ñëpp la te lu nay ku ne ngi ci loolu nag question bi nga laaj jàpp naa ne su ma la ci doon wax bu ngeen defoon natt daal xool yi nga xam ne daayira bi sos na ko tam doon mbiri xam-xam te ay kuréel di ko roy loola doy na sëkk ci nga xam ne ba léegi gis nga ne ñun dañuy gën a améliorer tamit suñu doxalin ci wàllu xam-xam ndax tey ñun ñi ci nekkoon di am ay résultats booba xëy na fi ñii ci nekk am ay niveau léegi wax naa léegi docteur Abdoul Qadir Bousso ba mi dal jàng ba nii muy amee doctorat mi ngi ci biir daayira bi kon kooku su ñëwee ni bi war a apporter waatal xam-xam ak ñeneen Sëñ Amdi Mbàkke Sëñ Imam ñoom nga xam ne jàng nañu fi seen diine dem France jàng fa xam-xamu nasaraan ba am ci ay diplôme yu kawe te ñoo ñëpp ñu ngi ci biir lañu ñetu saxaafa bi maanaam nga xam ne man xëy na mën naa am président commission bi maanaam coordonné lay def mais dafa am lañnatul ilmiya boo xam ne Abdou Khadir Bousso moom moo ko jiite ak imam ñoom maanaam nga xam ne lépp luy xam-xam ak xalaat yi nga xam ne moo koy war a doxal lañ na boobu ñoo koy xalaat di ko segg moo xam thème yi ñuy génne moo xam ña koy def moo xam lu ñuy bind moo xam téere bu ñuy génne gis nga daayira bi li mu liggéey ci wàllu xam-xam al muhadaratu ramadaniya am na numéro 1 am numéro 1 te numéro 3 bi fi ne daanaka mat na ñu ngi ciy liggéey niki noonu yu bëri daal yoo xam ne mën na maa wax ne ci liggéeyu xam-xam moom li ci daayira bi di def macha allah mu ne su ko takk suñ garas waaw. xam naa li nga wax lépp bëri na moom. bëri na lool. koor gi rek wax nga 72 millions su ma jumut. waaw mooy budget bi wàllu koor gi. waaw te yi ci des ñëwagul. deer armeel yi seen budget entretien bi budget ah. maanaam li ñun li ñu financé ci wàllu koom maanaam Sëñ Tuubaa rek la ñuy seeral ne xamuñ fu muy jógee maanaam taalibe yi rek sax ñoo jigi waaye daayira bi lim gàddu moom ci di ko financé kenn xamul nu mu toll ndax entretien rek li ma lay wax ni jumaa ji am na lu man 3 junniy piil ak nangam Sëñ Fallu mi mën na cee ñëw moom domaine am la waaw 3 junniy piil ak nangam te du caagee ne màggal wala koor rek la ñu sensé piil maanaam saa suñ gisee ne aaje na def entretien moo xam lu yàqu lu nekk ak donte kees gi dara amu ci dañuy dem wuti ko fenn ba noppi ngir jéem a seet nañu ko fayee waaye am na. nga xam ne maanaam. waaw Moukhaddamatoul Khidma dana toll ci dem lijjanti ji di xar lu mu fay. léeg-léeg keesam dara du ci nekk parce que ñun doonu daayira boo xam ne dajale addi yi mu jëm fenn maanaam dafay nekk rek ngir faj aajo yi jumaa ji objectif bi ñu bëgg ci wàllu finance dëgg suñ ko amoon kenn du nekk di yëngu ci jumaa ji. te doo li war ci yow duñ la ko tax loolu mooy li jaadu nag moo xam imam la moo xam ñi nekk daaray kaamil moo xam noddukat ba ci équipe boo xam ne bu bokkut ak gardien yi ñu jël di leen fay équipe boo xam ne li waroon a doon seen liggéey rek mooy toog di xalaat lan la ñu war a uufe maanaam par exemple mu àllif yi ñi nga xam ne dañoo dégg sëriñ bi wala ñu dégg diina ñëw dugg ci yoon wi te jumaa ja mooy doon sees bi ñooñu ñëpp dafa laaj këru social yoo xam ne tey waroon nañ koo am ngir di leen fa dajale di leen tàggat am ay yooyu yëpp ay objectif la yoo xam ne ci fànnay xam-xam finance ba mu laaj des na te amaguñ ko te loolu lu war la maanaam liñ am ci ay xalaat ci war koo def ci dëkk bi kenn xamul nu mu toll maanaam daayira Moukhaddamatoul mooy daayira bi nga xam ne capable na ci def lu nekk ndax wet gu nekk wax dëgg yàlla dañ ca am expérience waaw maanaam wet gu ne wax dëgg yàlla dañ ca te ay ndawang ci suuf yoo xam ne maanaam lenn lu nekk duñ ko def ci làmbatu parce que wàllu organisation gi nga xam ne moom lu fës la Sëñ Fallu mii di ko coordonné maanaam tey su la limaloon sous commission yi ñu tëral
ak niñ ko tërale te loolu du xalaat benn tubaab ñoom ñi ñooy toog xalaat ko. ci loolu ci laa bëgg a ñëw sax. waaw mu doon lu yéeme loo xam ne tey ni ñu réussir ci wàllu liggéey bi nee naa la Covid bi mu ñëwee waa ministre de la santé ci boppam bi ñu dégg bi ñu wootee màggal gi ñu ñëw bañ tagal leen suñ plan ñun dañ nañu fii sax ñi yor wàllu santé ci di saytu Covid bi àggaguñu fa te loolu lépp ndamul sëriñ bi la te loolu xam-xam la waaye nag ni ma la ko waxee Sëriñ Tuubaa moom la kenn xamut lu mu doon rek waaw moom la kenn xamut lu mu doon waaw kon daal loolu moom loolu nga laaj moom ci li ñu def amul fenn fu mu dul jógee fu dul ci suñuy poos ñun ñoo ciy tàmbali ñun membre bu nekk bu am carte membre weer wu nekk am na lu la war ak membre yi nga xam ne ñi nga xam ne ay dañuy joxe suñ doole di joxe suñu alal dañuy participer weer wu jot suñ carte membre jeexee ñu renouveler ko léeg-léeg am na ci yoo xam ne ay jaayante lay doon yu bokkut ak teg yi Sëñ Fallu mi xam na ko loo xam ne dañuy gis ne dara am na bis boo xam ne am na ñuy war a xëy di bale si ñooñu kat seen ndékki wala seen añ ñan ñoo koy yor ñu ne nañ ko séddalewaat ci biir membre yi kenn ku ne na joxe dara yaa joxe dara weer wu jot ngir loola mën a am buñ soxlaa tamit léeg-léeg benn matériel benn daaw nga xam ne gàmm gi war nañoo gàmm te bëgguñu tapis yi tooy dañ ne soxla nañ minimum juróom-benn téeméeri basang wala juróom-ñett téeméeri basang ñu tàmbalee ci suñ biir ne na membre bu nekk indi basang doo ko laas yooyu day am lu bëree bëree bëri. am na ñoo xam ne jàpp ni dara ma xadama xidma koor la ñuy soxla dara. déedéet koor nee naa la lu beru la moom bokkul ci bit si Muxaddamatul Xidma koor dong ko dox a jóg mais li mu fere ci yeneen bis yi moo ëpp fuuf maanaam wàllu finance tey bu ma la ko doon misaal maanaam weer wuñ dul fere lu ëpp 500,000 ci li ci matériel rek amul waxuma la nag ñi nga xam ne Sëñ Fallu mi ko gën a maîtriser moom maanaam gardien yi nga xam ne jël nañ leen di leen fay ak dépense yi ñu joxe léeg-léeg lu jekki-jekki ne këtt ne jonn loo xam ne léeg-léeg matériel lay doon léeg-léeg wàllu social tamit wàllu social ci loo xam ne koo xam ne dañ ko war a taxaw te mu bokk ci ñoo xam ne seen doole jeex na foofu ñu war leen a taxaw yooyu yëpp kenn xamul li ci aju kenn xamul nu mu toll waaw. jërëjëf sëñ Abdou xam naa dikkaat ci loolu. waaw sëñ Fallou vraiment dikk ci sàmm gi ci biir jumaa ji ak biti jumaa ji daayira bi maanaam membre yi ndax biir réew mi dong lañ nekk wala am na bitim réew ak bu ñu ko doon xayma ci ñaata lay toll. waaw suñu galas Muxaddamatul Xidma am na ñu nekk ci biir réew mi am na bitim réew waxoon naa léegi ne la secrétaire ministère bi nañuy def booy bindu si def enquête moralité bi ci ñaari xeeti bindu yi moo am loolu moo tax kon am nañu ne bitim réew daayira bi itam nag ngir xaymaa la set nanga membre la fen lay dootu yomb ndax membre adhéré yi daanaka ñuy participer ci doon adhéré daanaka day gën a fees gën a bëri ndax mbëri di moom ñëpp bëgg lu baax te am na ñoo xam ni sukkandikuwuñ ci doon membre tax ñuy participer kon mën naa la membre yi moom lim fi ne daanaka fi ne léegi li bi daal ba soxaltuñu léegi daanaka li ñu gën a soxal rek léegi mooy li si naa di wax léegi suñu def dara rek ñu lancé ko télévision ndax télévision tuwaay moom lu baax rek la ñuy déglu mën naa sax ak leen jullit yi fu ñu ko déggee rek ñoo noppi nañ ngir def ci loolu léegi organisation bi ci biir jumaa ji maanaam nan lay demee moo xam ci waxtu julli yeeg ak ñi nga xam dañuy jékki-jékki di dugg ci jumaa ji yeeg wala ak yan jafe-jafe ngeen ci jàkkanteel ndax jumaa ji moom xëy na sensible na maanaam lu jóge rek ñu ne daayira Muxaddamatul Xidma def na lii maanaam lan mooy organisation ci biir ak yan jafe-jafe ngeen ci jànkanteel. waaw biir jafe-jafe yooyu bala ma caa duggantu ma ñëwaat tuuti rek ci li ma doon laaj léegi ci bitim réew di nuyuwaale suñu mbokk ma ci diaspora si Assane Diop dama ko bëgg a seen blaat waaye dama ko ubbil noonu rek ngir mu noté ko bu ci àggee gën ci yaatal ndax moom moo gën a maîtriser foofu ndax dañu am na commission sociale relation extérieure boo xam ne seen blaat bi moom lañu chargé loolu ngir moom mën di génn ak ñi ko seqal xëy na dina ko yaatal li nga laaj ci biir liggéey ci biir jumaa ji nag Muxaddamatul Xidma moom ci biir jumaa ji li fi doxee rek mooy lépp loo xam ne da koy bëgg a def membre bu ci liggéeyloo dana ko tàggat bu ko defee moom su ñëwee nit ki mi dajeel lañ ko digal ca moom mooy mu jox ko war ba noppi mu jox ko war ba noppi waaw loolu lañ ko digal ci nit ki mi dajeel ba noppi ndax nit ñi fa ñëw tolloowuñ xëy na am na ci koo xam ni dañ na ci riir waaye itam mi ngi bàyyi waale xel ki mi dajeel
ba xam lim koy giide xam na ko wala xamu ko waaye loolu lépp du ci sart ndax fi ne li am solo rek mooy ki koy giide moom soxlawul ci moom am njàngam di àgg fenn ndax moom ñëw fa ngir jàngal la ñëw fa itam ngir yar la li ko tax a ñëw rek mooy fàttali la barab bi nga nekk rek ak itam teg la coon wi nga bëgg a dem rek nga xam ne kon ni ñu def foofu rek mooy nos am mbooloo moo xam ni mbooloo bu takku lay doon ci lim yu wuute ab lim sàngam taxaw ca porte ya lim sàngam ne ci biir ngir defar sàppe yi lim sàngam ne ca wetu sowu ba ngir teqali góor ñi ak jigéen ñi ñi ber ay spécialité loo xam ne gi jigéen ñi kepp ndax góor ak jigéen moom wax ne la sànq ne duñ jaxasoo ci biir julli gi àjjuma ji kon jigéen ñi ñu leen saytu jigéen ñi leen saytu waaw ndax am na ñooy jigéen yoo xam ne loolu rek mooy seen mbir léeg-léegi sax nga gis xam nga jigéen ñi fi ñu duggee ñoom mooy wetu féete Kër Sëñ Mbàkke Madina ak wetu Kër Sëñ Ndamaat ñaari porte ñoom ñoo ko moom léeg-léegi sax nga gis góor ñi ñu gis lu mel ne jigéen ñi dese espace sax ci seen bâche yooyu nga gis góor gu ñaan sax ngir bëgg faa dem loolu fi ne njuumte la loolu maa ko bàyyi loo xel nañu baax a baax ndax léegi ko xam ne xanaa fii ker la nañ bàyyi fii am fii naaj la yooyu loolu lépp dëgg la waaye soo fa demee jax soo jigéen ñi te defe naa itam loolu bokk na ci li ñu war a watandiko ci barabu jam ko yàlla côté jigéen ñi maanaam fan la nekk ban côté la ci côté jigéen ñi mi ngi buntu bi jógee tëdd jóge kee bi jàkk ko suñu bàkk Madina ci sowu jumaa ji xam nga foofu am na ñetti bunt xam nga jumaa ji bunt yi dafa dend ca bëri ndax ñetti porte yi ñaar yi yëpp féetu ndeyjoor moom góor ñi ñoo ko dafa duggee dem ba ca biir jumaa ji wala fa leen neex ci wetu càmm ngi yëg nga xam ne moo jëm ko si bàkk Madina lañ bàyyil jigéen ñi ñoom suñu fa duggee ñoom dañuy leeru rek gis da seen sol mu ne barrière wax ne ko fa teg ñoom dañuy leeru wuti biir yokk ba muy fees am nañu ay tànt yu leen tàntal foofu ñoo itam ñu mottali ko bu dee gis naa mat itam bunti ñetti buntu la mooy itam waaye ñaari féete penku la ñuy bàyyi bi féete yëpp itam ñoo te jigéen ñi moom di fa duggee nga xam ne bu góor ñu duggee ñoom dañuy continuer ci des yëpp góor ñaa ko moom lii la jigéen ñi moom léegi-léegi nag lu mel ne croix yooyu nag mooy xaw a des nga gis léeg-léeg góor ñi dañ leen ñaan ngir bëgg faa dem loolu laa doon bëgg leeral laa rek occasion bi ci amaale ci biir loolu itam dañ tàgg ni ki tam nga xam itam buy lal teppi ndax liggéey bi nekkul ne dañuy ñëw rek ba bëccëg ñu ñëw rek tàqali ko ñu jigéen ñi taxaw ci naaj bi déedéet am na lu ko jiitu te mooy lan mooy bu njëkk ajjuma ji lañ njëkk ñëw ngir balewaat jumaa ji lalaat tepp yi biir ak bitti ndax xam nga def parfum ba mi di jot ñu ñëwaat taxawaat ci bu teqalikoo ñi ak jigéen ñi kenn ku ne ñu wen ko fa mu war a jëm bu ñu sëlmalee ñu lemat tepp yi ba bu ci ne delloo ko fa war a nekk yokk yëpp gis nga ne ajjuma dañ lemaat yëpp biir jumaa itam gis nga ne xaar bi dañ koy wàññi bàyyi fi la tolloog li nit ñi jullee doogu bàyyi benn équipe ñoom ñu continuer seen liggéey lu mel ne waa gaaw dimanche ak altine talaata kon waxoon lekk àllarba ji ci biir ajjuma jooju itam jafe-jafe yi moom mën naa ne wax dëgg tubaarkàlla léeg-léeg mu faral di am waaye itam nag am laa yàlla nga ci dimbale ndax yi ma wax rek moo ci faral di am léeg-léegi nit ku ñëw ngir bëgg a xam ak mi day yàlla waaye itam nit aw naqar ci bitti waaye bu waaye nag comme njëkk day rek yow la ko sippi waaye toujours dañuy diggal suñu nit ne leen bu leen tontonte ak kenn li leen diggal rek mooy ngeen waxtaan nit ki ci waxtaan wi nga xam ne moo gën a rafet ku ñu ko waxtaan diggalee rek bil ma si taxas na nga xam ne loolu nit mën a wax su waaye itam bul ci am soxla dëgg sax du mën a ñàkk daa wax ne wa jaadilhum billatii hiya ahsan waaye foofu rek li ñuy diggal suñu nit rek foofu mooy ñu doxe ci noonu léeg-léeg nit ki jëmam nag xëy na xaw a am xadar tuuti ba ki mu dajeel léeg-léeg mu bëgg ko leeral ba far ak jooyoo xaw a am te fekk sax kooku julli woo ci woon am loo xam ne nit ki tam natiiru nit ki tam nit ki danga ko nit ki comme ni nga ko xamee yaakaar naa ab jàngkat nga di gëstukat xam nga nit am loo xam ne moom ci nit ki jëmam mantam nit ki ci lay nekk am loo xam ne du soppi ko ci moom am loo ko jàngal dana góorgóorlu kem kàttanam waaye itam dana àgg foofu léegi dana xaw a rëccile waaye su ko dul si itam mu dil si loolu rek lay jëriñ ndax kon nag la si bëgg fàttali woon ca ba ñuy waajal si wal xaddim rek
ba ma yàggee ca wàccaay mujj ba ca am ku am yëg-yëg ba bëgg a xaaju suñ bàkkee ne ko tey taxawoon loolu rek ñi itam noonu la ci lañ bëgg ñuy ñuy roy ci ñooña di doxee ci doxin woowee nga xam ne mën na see xaddim daan jàngal ak njabootam di leen ci yar ci mooy lépp sukkandiku rek ci luy tax suñ mbir mën a yéwén. sàmm biti bi maanaam xorom ji li wër jumaa ji ba ci ak waxtu wi nan lay demee maanaam ñoom bën la ñuy xëy ak bën la ñuy wàcc. bu dee ci bitti bi itam moom bis yëpp la 24/24 parce que la tudd na léegi li ay gardiens yu fa nekk foofu ñu ngi santaale waa commune bi ci seen blaat ka ndax tam nag mën su koo ñàkk sant tam nag ndax comme ay taxawaayam da ko caa def doonte wàll gam ndax kenn ko de xam na ne public moom commune am na ci loo xam ne moo ko war a def waaye comme fii nag jumaa fi ak i jàkk ak i jaamukaay xeet yooyu waru garam la mu war koo def wala su ko defee tam waaye tam nit dana am waru garam xam ko te tax ma def ko bokkut nag ak lii nga xam ne moo la jël suñu bopp mi tam ñu bokk fa nekkandoo ak ñooñu ma lay wax ñoom waxtu wu ne 24/24 ñu ngay liggéey bu dee ci bitti bi suñu sawet li mu ci dugaloon mooy ñu aaye fa nit koy jaay te yaakaar naa sëñ Galas boo fàttali ko ñun ñëpp ci dëkk bi lañ màggendoo gisoon nañ fi ne ku bësaan jënti xam-xam da nga daa wër rek ci kër yi wër jumaa ji ku fekk fa ay mbaar yu xaw a ñaaw am yu rafet tam boole ci ñu weccu ko alxuraan ak xasida boo ñëwee fa nga koy doo wax sa baatub ndax la nga sa murid yi doo wax damay jënd waaye damay wecce ko te sanga ko waaye suñu sowel bi mu ci joxe ndigal dafa joxe ndigal daa bëggoon ñëpp rek maas dem ca barabu jaayukaay ya ndax am njaay moom lu ci gën mooy dem ci jaayukaay rek moo ñu joxe ndigal mooy tam ñu setal penc mi te ko suñu loxo ne ko neen koy saytu noonu lañ ko saytoo ba nga xam ne mbaar yooyu ci noonu lañ fa jógee waaye itam noonu lañ woy itam saxal fa saytu bi bu jëkk itam gisoon nga itam kër yi am na ci koy xam ne am na ay jigéen ndax kër yi da war jumaa ji ay kër kilifa lañ ay bokk fa ay seeni bëkk nee nga fa ak seeni taalibe am ci yoo xam tam seeni soxnaa nga fa kon kër yooyu du mën a ñàkkoon ñu togg ak xeet yooyu waaye foofu itam ma xam ne ci biiram leen yàlla dimbalee daanaka fi nañ daan def dana dugg ci kër yi di waxtaan ak ñoom di lebrit ak ñoom ba yaakaar naa loolu dimbalee nañu ba bu njëkk daa nga gis yaakaar naa lu mel ne mbalit ci seen ginnaaw bi ab diir yaakaar naa mujj na gisatoo ko fa loolu yi moo ko sabab xam ne ni waxtaan ak ñoom ba nga xam ne mbalit ak yëpp ndax dootu fa am ci noonu itam la ñu doxee ba nga xam ne lépp loo xam ne dafa wër jumaa ji ndax si la wax na ko léegi ne la dañuy tàggat ay nit ñu fay génn fii nii képp rek bu màgg jub see dañuy def entretien général boo xam ni day mboolum maanaam xidma fu mu maa nekk ñaari xaaj ci ngay def benn nga bokk ci ñëw joxe physiquement wala nga joxe participation liñ fi def mooy def lépp loo xam ne dafa yàqu ak làmp ñu changé ko ak lépp loo xam ne tam dana yëwénal barab bi bañ war ko mën a jëriñoo ci dañu am benn jafe-jafe ndax kenn xam ne jumaa ji mën naa addi yëpp mi ngi sànc ba fii mi ngi sànc noonu nañ ko waajalee ci màggal gi mbooloo mu takk ñoo fay teew def ko def sens def entretien boobu waaye itam ci biir liggéey bi itam amul leen loo xam ne dañ ko jégaane xanaa kay lépp loo xam ne yaatal nañ ko ci liggéey bi ngir ànd ko taalibe yi ndax xam nañ ne barab la boo xam ne nii ñëpp a ci xaj ci nekk tiyaab itam soxaruñ ko kenn ñëpp lañ ko yéene itam ndax xam nañ ne ñëpp ci xaj lépp ñëpp la du leen ne kenn kon tax na ko ñu ubbi porte yi ngir ànd ko ñëpp ba fi mu ne tey jii boo fa demoon nuppeeguñ ñoom da nga fekk ñoo xam ne biir daay bi lañ bokk doon ay ndaw yoo xam ne ba ñuy bokk xidma booba masuraguñ tey ñu nekk ay chef de ci seen métier bañ nekk fii ne tey ñoom boo demoon tey ñoo nekk ci Dakar di suudee ka defaraat boo demoon ci carreleur itam noonu dafa demee nga nekk ci maçonnerie bi itam noonu dafa demee électricité bi moom lu jéggi dayoo la sonorisation itam noonu lañ ci demee kenn ku ne def la moo def nga xam ne dañ leen diggal na leen comme ay borom kër génn ci xëy na màggal gi moom kenn ko xam na Tuubaa sànce dafay xaw a dox dañ leen kon ñoom nañ dem liggéey ñoom ba guddi lu leen seen jot may ñu ñëw def ko ba fii bu màggal ba xam ne bañ koo yàkkamti ñoom li nga xam ne liggéey mbooloo nag mbooloo def ko ca dem waaye li nga xam liggéey boo xam ne xam-xam la laaj moom noonu lañ ciy doxee
su ko defee moo tax lépp loo xam ne laaj na ci aju na ci wàllu googu gi rek suñu borom defal ñu ci tawfeex ba tey ci bitt bi itam ma ñëwaat ci mbirum liggéey bi ci mbirum ndax li gën a fees rek mooy ñaare joxante nit ak nit te xam nga aay dafa xaw a metti ndax nit da nga koy tere dara ci sansam gis ci boppam te ki la koy tere yàlla xam ne yaa ngi moom yéen ci bokk yam kepp day lim lay tere wala ko ngir ëppale la ci tere wala ko ngir ak moomeel maanaam mu ëppale wala ci rek ak laabire kese la ak laabire képp la kon gàttal ak da lay laabire képp kon foofu lañ ci jégalu képp koo xam ne daal jëflante bi yaa ngi ci am ñëg-ñëgi xol ndax itam nag li ñu gënal loon ci bëgg ko ci mooy am ci ngërëmal sëriñ bi ca duñ ci dajeeg kenn ku la ci ñeeñi liggéey boobu foo xam ne yaa fa waroon taxaw sàmm ko de bu la fa di taxawalee daa war nga ko mooy dimbale di ko déglu dëgg la ma ngoog liggéey boobu ne bu dee ñun li ñuy def kon mooy aaye njaaykat yi ne bu dee màgg dañ leen may ñoom ñu ambila maa di wër jumaa ji di jaay di dem waaye nag dañuy bañ mooy kulal wala nga taxaw fa lu yàgg su ko defee ne kon dañuy bëgg jaaykat yi yëpp maase bàyyi xel loolu kon ci màggal gi ñuy dëgmal si yelwaankat itam nga xam tam dañuy yelwaan muy manqué dañuy asafa weccekat yi xam dañuy weccee muy manqué nga xam ne dañ leen nga joxe téeméer ñu jël ca fukk wala juróom boo joxe junni jël ca dara loo joxe daal jël dara loolu tam moom dañ ko aaye moom ak fu ma doon moom muy la ko fenn moom ñi nga xam tam dañoo amee kattan di xëccu tam nga xam ne dañoo néew doole nga xam ne ay laagul wala dara yow nga am sa tànk yu ma sëkk patoo la go ba dafa dese kattan ñooy dem moom dañ leen soril pénc bi lool lu bari sax ndax tam xam nga ki nga xam ne mën naa ka niki yalwaan kee dem toog fee moom gisu kenn nga xañ ko niki leer sax gis ko xam sax da ngay gis koy bëgg a saraxee sax ab laago fi mu toog xam mu jug ab nekk wala bu fi mu toog mënu faa jóg borom benn waay ñoo taxaw rek doogu ci mu jox ko li waa sarax kee ca ki saraxee day sarax kee ngir yàlla moom ñooñu tam fi ne noonu lañu doxee ak ñoom bu dee ci wàllum yi ci des na nga xam ne mbirum police la nga xam ne ñoom màggal gi da ci am loo xam seen domaine la waaye du teete lépp lañ ci déggoo ak ñoom ba nga xam ne dañu am benn réeróo ci biir liggéey bi la kon suñ galas su fekkente ne amul loo desee lu am na foo bëgg dikkaat sax loo xam ne dinaa ci ñëwaat ci yow ndax bàyyiguma la ci wàllu organisation bi maa damay dem seen laat rek ndax li ñu fi doon wax lépp xam naa ni maam budul màggal la léegi seen blaat nag dama bëgg a xam maanaam màggal gi loolu moo ciy tax waaye Moukhaddamatoul Khidma wax nga léegi am na lu leen jox ci comité organisation bi waaye loolu bokkut ak seen liggéey bopp yi nga xamante si yéen a ngi koy def ci diiru màggal gi yëpp te loolu yaakaar naa ne am na coono yu bëri yu ngeen ci dund su ma juuma tey ji ngeen tàmbali waxtaan yi dafay waxtaan xam naa ne tàmbali ngeen ko ndax li muy waxtaan lu jëm ci jàkka la ak nan lañ fa war a nekkee ak yu demel maanaam kon liggéeyu Moukhaddamatoul Khidma ci biir ci màggal Tuubaa maanaam fan lan la rawatina sax ci wàllu xam-xam jërëjëf sëñ Galas Bamba jërëjëf sëñ Fallou tamit ci yu sew-sew yi mu indi ci yoo xam ne ni ma ko waxee léegi c'est que moom moo jiite organisation am na ci yoo xam ne domaine am lay doon ni ma ko waxee xam nga tënkal naa la résumé naa la ci ponk yi nga xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma responsabilité yi ko sëriñ bi dénk mu di ko liggéey ci dëkk bi moo xam ci jumaa ji la moo xam yeneen liggéey yi nga xam ne sëriñ bi jox nañu ca ndigal ñu nekk ca loolu lépp nag su màggal ñëwee day rawati xam nga màggal moom amul kenn kuy nekk Tuubaa te màggal la ngay def du yokk sagam borom kër yi sax ñooy waajal seeni kër di ko peinturaat ak yeesal ak defaraat seeni lalak ngir waajal gan ñi rawatina nag ñu ne jumaa ji ak penc mi yow moom nga xam gan yëpp seeni gan lañ ndax ku ñu waaw ndax jumaa ji ak penc mi moom mooy foo xam ne képp ku teg sab saak ci li ñuy wax naan 3 millions ñooy ñëw wala lu ko ëpp boo dee taalibe fii ak demoo ci jumaa ji amagoo jàmm dangay gis ñuy programme man damay bàyyi ba fajar ak kii naan damay ñëw am ñoo xam ne dañuy ñëw jubal si direct jumaa ji la ñuy dugg def li ñuy def génn ñibbiwaat kenn ku ne nu ne ngay ñëwee kon nag ñooñu aaja nañ ñu waajal barab bi ñu jëm si bi ci njëkk ni ko sëñ bi waxee léegi mooy waajal jumaa ji ci lépp loo xam ne gis nañ na lu ñu war a defaraat la moo xam luy gaañ nit la wala lu yàqu wala lu lakk pile bu lakk wala ventilo bu yàqu wala loo xam ne luy niru poussière la len lu ci nekk ñu fexe ba saytuloo la nga xam ne à partir de première safar
entretien bi moom day daal di tàmbali ci ni mu ware tàmbale ko ci barab bu mag bi ci boppam doog a ñëw ci biir jumaa ji ñëw ci yokk bi ba ci li wër jumaa ji fii may waxe ak yow ni ko sëñ Fallu waxee soo demee da nga fa fekk ba ci ginnaaw gee ba ci 22 heures da nga fekk ay ouvrier yoo xam ne ay membre daayira bi lañ ña ngay liggéey ña ngay liggéey fi mu ne nii ña ngay liggéey maanaam ba ni ñu fay jógee ci jumaa ja am na ñu fa nekk ñoo xam ne ña ngay liggéey te li ci fa mu jógee fa mu jëm mooy wàllu entretien loolu ni mu ko waxee léegi bitse bi ci membre daayira bi lay jógee ñu nekk ci biir ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu googu moo xam ñu yëngu ci kànkaayire ku mel ne sëñ Muntaxa Jaxate nekk Dakar di fleuriste jiite ay boromi kànkaayire yu bëri waaye tamit wàllu bitim réew muy ni ñu koy waxee dafa am ay musaahimun ñoo xam ne bokk nañ ci daayira bi mais duñ ñëw di xëy si mais dañuy participer am na ci kilifa yi ci dëkk bi am na ci ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew moo am ay cellules yu ñu am ci bitim réew am ko Europe sëñ Assane Diop di ko coordonné am ko Amérique tamit ak Amérique du Sud muy Muxaddamatul Xidma fondation Muxaddamatul Xidma Amérique am na boo xam ne ñoom sutulaam ñoom suñu seex joonu di def liggéey bu rëy rëy ak yeneen réew yi ba ci Afrique yi ba ci Amérique du Nord Amérique du Sud muy ay Brésil ak ay Argentine ak yooyu yëpp kon entretien moom moo ci jiitu ci waajtaayu màggal ndax barab bu nekk nag da nga koy waajal balaa nit ñaa ñëw suñ noppee nag ñu tàmbali leen a waajal ci lii ñuy def nii ngir sensibiliser leen wax leen tamit teggi ñi ñu war a làmboo bala ñoo agsi ndax kenn ku nekk bëgg nga sooy def ak jaamu yàlla wala sooy wut ndab ngir bëgg ñu duyal la ca nga fexe ba ndab la du karaj mooy du am suuf ndax bu karajee soo ciy jëfandiku gi mën naa bañ a neex te ay teggin mooy tax ndab li ngay sàkku du karaj te teggin moom gis nga sëñ bi sax nee na xam-xam bu àndute ki teggin moom ay coono lay jural nit ki kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal asa wa tahabi kon léppi murit nag teggin la kon jaadu na kon nit ñi nga xam ne xëy na mën naa am xamuñ ñu laabire leen loola waxtaan wii As-Samadiyya dalal ñu ci jàpp naa ne xam naa ne ci njëkk la lu ñu amal solo la ndax bëgg nañ ñu wax nit ñi matuwaay yi nga xam ne jël nañ ko ndax sagam foo xam ne waajal nga lu mat daanaka junni nit ak juróom-ñett téeméer ak nangam te lay seen liggéey mooy fas nañ yéene lu tax ñu dindi ko fas nañ yéene tamit yi ñu sëriñ bi sant ñu saytu ko ndax li ñu recevoir ci mbooloo moo xam ñiy siyaare ci barab bi moo xam ñi te waxtu wu nekk suñuy siyaare bi du dakk waaye su julli jotee dañuy arrêté moom julli ndax julli nag moom dafa bokk ci ponk yi nga xam ne moom moo tax a jóg jumaa ji waaw ni ko sëriñ bi di ñaane ci Matlabul Fawzayni as-salawaatul xams wal tusbitan fihi jamaatan tuqiim as-salawaatul xams dahban yaa akim kon war nañ leen a nos ci ñu siyaare war nañ leen a nos ci ñu bu waxtu julli jotee ñu julli war nañoo saytu tamit yëfa sëriñ bi di bañ mooy yi ñu tere te Sëriñ Fallu résumé ko léegi mooy ku fa jaay ku fa wecc wala di coow ci biir jumaa yi Cheikh Amadou Bassir mi ngi koy wax rek barki dem bu ci déclaration bi mu doon def noonu wala nga ñëw ci jumaa ji wuti woo fa lenn lu dul toilette ak sinap kon sinabeur yi ak tiktokeur yi tamit ñu xam ne jumaa ji du phénomène boo xam ne dañuy ñëw rek ngir jaay taar wala dara da nga war a ñëw ngir teewlu xam ne màggal si moo la yëkkati soo ñëwee nga teewlu fexe boo dee rang ndànk te bàyyi coow li donte am na baat yu ñuy wax yoo xam ne sax dañ ci kañ sëriñ bi waaye manees na koo wax ndànk waaye coow day su ko def ci biir jumaa boo ñëwee bu jub sëriñ bi it jërul ngay wadd di laal ay buntu di siyaare ak yow yaa ngi ñëw bu jub sëriñ bi dugg nga ci biir barab bi koy li la dese mooy nga teewlu fexe xam li sëriñ bi wax ne ku may siyaare wala ku may ñaanal nag ma ñaanale nii te loolu sëriñ bind na ci yu leer boo ñëwee nuyu ko ñaanal ko xam say xulwa ak fexe ba xam ñaan googu sëriñ bi di wax allahumma bi yàq wa ca laay karim googu yu bëri sëñ bi sama doon na ko wax keroog bi ñuy séntu weer wi yaakaar naa jàll na As-Samadiyya boo gëstoo da nga ko xam te moytu yi nga xam ne dañ ko fay tere ni ma ko waxee léegi yooyu yëpp ci waajtaay yi la bokk kon jàpp naa ne waajtaayu entretien bi demee na noonu kon daf tamit am boo mën naa leeral am na ñoo xam dañuy dikk def nii maanaam seen ba noppi dem teg ci leneen nag teg ci musique loolu dara ci jumaa ji waaw loolu day am ci laa bëggoon a ñëw ndax ba léegi nga gis léegi su ko defee ku nekk ci bitim réew ma day daal téléphoné ku mu xam téléphoné Abdou Lahad bu sa Cerno wala suñu Fallu naan waaye nu ngeen mën a seetaani xoolal kii ni mu def ci biir jumaa ji dal ci sa kaw
te fekk wax dëgg yàlla dafa ñëw jël image xam nga film jumaa ji rek aaye wuñ ko moom parce que jumaa ji nag mooy symbole murid yi aaye wuñ ko filma aaye wuñ ko photo mais la ñu bañ mooy góor ak jigéen taxaw di photo loolu moom dañuy dem ca hôtel wala ca tefes donte nii da nga ne sama soxna la waaye li gën mooy ngeen beroo bu dee ay jigéen nañ beru def groupe bu dee ay góor nañ beru def ay groupe ni ki noonu boo ñëwee jël sa film wala jël sa photo dem ba àgg monté ko lu la neex teg ca say musique wala dara ñu joxar bi ci daayira bi te fekk yow yaa ko def loolu kon liñ ciy laabiré nit ki mooy loolu ñu moytu ko def ay clip di fa tourné ay clip ak yooyu yëpp dañ koy da ngay gis ko xam ne day jël ay image am dem beru ci ab studio dem defar clip boppam ay son yi boppam nga jàpp ne ci jumaa ji la ko tourné te fekk déedéet foofu am na ñu fa nekk di saytu loolu bañ nañ ko ba journaliste bi fay ñëw sax ngir war a filma dafa am carte yoo xam ne carte presse yoo xam ne dañ koy créer ci màggal gi nga xam ne dañuy bëgg nga jaar fa ñu jox la carte nga sañ a filmer sa carte presse bi nga am nii rek bii nga xam ne gouvernement bi moo la ko jox moom walaabulul ci biir jumaa ji bu dee màggal am na beneen buy walaabul am na beneen buy walaabul boo xam ne da ngay jaar ci direction bi ñu jox la ko nga doog a sañ a def sa liggéey waaw plateau yi moom dégg ngeen li ci Sëriñ Bass wax def déclaration plateau yi ci biir jumaa ji moom sëriñ bi aaye na ko mais wax na lu leer ne aayewul ku filma parce que ku am vidéo yi màggal te amoo jumaa ji wax dëgg yàlla sa vidéo dana desee saf porom waaw kon bëgg nañ balaa journaliste ñëw daal di filma wala looy mën a def nga jaar ci kuréel bi yor loolu muy commission communication loolu benn la bokk na ci li ñuy waajalee màggal gi ci wàllu ruu ni nga ko waxee ni nga ma ko laajee léegi ci taxawaayu daayira Moukhaddamatoul Khidma ci xam-xam bàyyiwul benn événement boo xam ne daayira bi dana ko neenal ci xam-xam amut moo tax ni nga ko waxee yaakaar naa waxtaan yi le 9 safar la ñu waxoon tey le 8 safar xam naa suba lay tàmbali insha allah jadwal bi partagé nañ ko mais ni nga ko waxee suba ñi ngi waxtaanee wàllu jàkka ak taxawaay yi nga xam ne moo ci war loolu nag làmboo na lépp li ma wax lépp luy diggéere Moukhaddamatoul Khidma li ñu war a waxtaanee suba yaakaar naa ne ci la Moukhaddamatoul Khidma nekk ñu mën a am maanaam waxtaan yëpp rek waaw incha allah mën na la ko liiral lépp waaw après ba kii sëñ Mame Balla Mbacke Mokhtar moom moo koy def suba incha allah mi ngi tàmbali 21h incha allah ci biir jumaa ji ci biir jumaa ji lay doon ci studio bi mu nekk foofu ni ki noonu war nañoo waxtaane xasida ak yaasal bu saaraati boo xam ne dañ koy def dirasa tahliliya maanaam dañuy jàngat xasida gi daal xool sew-sew yi ci nekk ngir ñu mën cee jariñoo donc sëriñ Bassirou Touré moo koy def Bassirou Touré mi ngeen xam ci As-Samadiyya beneen waxtaan bi nga xam ne nag mooy am nag ajjuma boobu moom mooy bi ci gën a mag moom du doon ci guddi gi ngoon lay doon takkusaan lay doon boobu nag mooy bi nga xam ne moom daayira bi da ciy woo ay membre am ak ay am di jàmmoom ak kuréel yi muy jëflanteel ak kilifa yi muy waxtaan bu mag boo xam ne dañ koy ànd ak comité d'organisation bi loolu li ma lay wax ni loolu bañ ko dalee def ba léegi comité bi sosu wut amul benn kuréel booy gis fii boo xam ne mi ngi yëngu ci wax xam-xam ci màggal gi boo xam ne sosu na booba dañ ko daa def depuis 94 ba léegi lañ daa waxtaane mooy lu waral màggal gi nan la ñuy màggale ak adabu siyaar ren ñi ngi tànn thème boo xam ne dañuy jàngat maanaa doxi murit gi ak doxinam téeméeri at ginnaaw sëriñ bi waaw naa ko wax noonu ci wolof rek xam nga sax mooy gën a jàppale ci gi sëñ Fallou Bousso Assane moo koy def murit gi ak doxinam téeméeri at ginnaaw sëriñ bi fan lay amee ci jumaa ci juma mi ngi amee ci baasu Hizbut Tarqiyyah bi buñ sëlmalee takkusaan insha allah sëñ Fallou Bousso Assane moo koy def ñu ngi ciy woo ñëpp di ci woo tamit As-Samadiyya ak presse bi yëpp ndax waxtaan wu am solo lay doon woo xam ne dana am solo su ko defee nag ci gaaw bi dañuy delluwaat ci biir jumaa ji mooy fi ñu defee bayaan yeeg yooyu rek am na barab bu ñu waajal ngir loolu ñuy war faa waxtaanee Daarul Mannaan tolluwaayam bu am solo ci mboorum sëriñ bi mooy marxala Daarul Mannaan maanaam jamono ji sëriñ bi nekk Daarul Mannaan ak xew-xew ya fa am yu am solo la yu rëy yoo xam ne murid yi war nañ koo xam loolu ñu war ko waxtaane ki koy def mooy sëriñ Mbàkke Abdourahmane waaw buñ demee ba dimanche di fukki fan ak ñett ci weeru safar ñi ngi war a waxtaane dañuy jàngat ak faram-fàcce maanaam bi ñuy wax njàngale maanaam xutba bi nga xam ne sëriñ bi defoon na ko ci atum wam sasin moom la ñuy waxtaane muy waxtaan bi sëriñ bi mujj a def ci njaareem
muy waxtaan wu am solo boobu sëñ Ahmadou Mbacké moom Daaru Moxti moo koy def muy doon fukki fan ak ñett fukki fan ak ñeent nag ci la waxtaan yi yem voilà muy 14 safar boobu julli géej gi la ñuy jàngat muy julli géej gi la ñuy jële ay bind ak ay waaru yiñ ci mën a jële loolu la ñuy waxtaane muy alxaybatul bahriya durusun wa xibar sëñ Fàllu bu sa Tamba moo koy def kon foofu la waxtaan yi yem bu noppee nag le 15 exposition bi ubbi waaye dañuy continuer exposition boobu nag lu ama am solo la ndax bépp fànn xam-xam boo xam ne soxla nga koo xam ci biir jumaa ji ak ci histoire jumaa ji ak njabootuk sëriñ bi ñi nga xam ne yëngu nañ ci jumaa ji ak yeneen thèmes yoo xam ne yuy jàngale la ci yeneen fànn dañ ko fay exposé at mu jot nag dana am thème ren jii ni ñu ko waxee thème boobu nga dégg ñu wax ci jàngat dundu sëñ bi ak kii loolu mooy doon thème bi waaye at mu jot dañuy xóotal ab gëstu ci benn fànn boo xam ne mi ngi ci biir jumaa ji ren barabu sëriñ bi maanaam historique gu barabu sëriñ bi ci moom la ñuy exposé maanaam loolu am na ci lu ay sew-sew yoo xam ne nit ñi xamul def nañ ko fi ci daara kaamil def ko ci daarul maarif def ko ci fànn yu bëri kon képp koo xam ne gëstukat nga wala ngay jàngkat te bëgg a xam histoire jumaa ji ci lépp wala nga bëgg a gëstu xam-xam ak ñi nga xam ne mas nañoo yëngu ci jumaa ji ba ko sëriñ bi di xalaat ba léegi demal ci exposition bi loolu nag day ànd ak ay panel yoo xam ne ay proviseur ñi ngi ci ak ay borom xam-xam bi dëkk bi yoo xam ne tamit ni ñu exposé rek da ngay jàng léeg-léeg tamit nga déglu waxtaan day ànd ak ay panel yoo xam ne day am ci biir exposition bi ni ki noonu tamit xawma daaw jéeg ci lañ tàmbali loolu kañ lay tàmbali 15 safar le 15 safar lay tàmbali ñu ngi koy ubbi incha allah ginnaaw timis le 15 safar ren dañ ko darajaale dañoo tuddee exposition bi sëñ Mbàkke Buso xam nga sëñ Mbàkke Buso am na rôle bu rëy bu mu suyee ci jumaa ji boo xam ne kenn mënut a wax histoire jumaa ji moom te du ci ñëw moo bind autorisation bi moo natt jumaa ji moo ko jubale xibla bëri na ay sew-sew yu bëri yoo xam ne sëriñ bi doon na ci waxtaan ak moom kon loolu ñu gëstu nañ ci ànd ko ak waa Solomul Wusul ngir fas ko yéene exposé mais tamit war a waxtaane tamit moom it ak dundam ak li nga xam ne def na ko ci jumaa ji niki noonu tamit association Écrivains Mouridia muy kuréel gi nga xam ne ay bindkat lañ ci yoon wi ak fànn gu ñu mën a binde moo xam dañoo bind ci sëñ bi ci arabe wala français wala anglais wala chinois wala espagnol wala italien ñooñu tamit dañ leen di may ñu ñëw exposer seen téere yooyu daaw jéeg lañ Cheikh Amadou Bassir jox ndigal ngir ñu koy ànd ak ñoom nga xam ne kuréel yëpp ba ci biir Rawdu Rayaan ñu ngi fi dañu fay am stand bépp téere bu la jaaxal ci yoon wi te ñu bind ko ci sëñ bi boo ñëwee da nga ko fa fekk duñ fa jaay nag ay téere ndax dañuy aaye ku jaay ci jumaa ji waaye da nga fa fekk ñu exposé ko boo bëggee téere bi ñu mën laa wax fan la am ñooñu dañ koy ànd ak ñoom ñooñu nag tamit am nañ seeni professeurs yoo xam ne ñoom it dañ ñuy proposé thèmes yi nga xam ne ñoom bëgg nañ koo participer ci panel bi raw du proposé ñu ñun Moukhaddamatoul Khidma ñu proposé xam nga loolu kon ñetti kuréel yooyu nga xam ne kuréel yi xam-xam lañ yu mag daaw jàpp naa ne programme boobu damaa yaakaar ne journaliste yi dañu ko yëgut mais bu ko gën a riis ci biir màggal gi ci nga am dëgg élément yu jaar yoon gisuma ko te loolu day tàmbali le 15 ba le 19. moom kay bu am solo la moom. xam loolu am solo ñëw nañ ci di exposé te dafa day fa ay. waaw mu ko wax jaar na moo wax képp koo xam ne rek ab gëstukan nga. téere boo mën a génne soo ñëwee am nga fa place ubbil nañ la nga xam ne mën nga fa def sa kon jàpp naa ne aspect culturel bu ñu demee nag ba le 20 incha allah. ci la Cheikh Amadou Bassir di ñëw tëj exposition bi. muy jataay bu am solo boo xam ne jàpp naa ne mooy mujj ci fànn culturel ci biir loolu nag lu muy tombeel ci weeru safar gi ban ji le 20 bi ko Sëñ Bass di tëj le 20 safar laa la wax le 20 safar waaw le 20 safar lay ñëw ngir tëj exposition bi yeewi wala ñiy liggéey ñi nga xam ne man après magal gi après magal xam nga magal 18 la le 15 la exposition bi tàmbali le 16 ma nga fa le 17 ña nga fa le 18 safar ña nga fa le 19 safar ma nga fa le 20 safar lañ koy tëj xam nga diir boobu nag képp kuy jàngkat wala gëstukat jàpp naa ne boo ñëwul balaa magal it ginnaaw magal mën ngaa ñëw ngir gëstu fu nit mën a jóge ci àdduna bi wala ci dëkk bi wala ci biir réew mi di gëstu ci jumaa ji bu dikkee ci daayira Moukhaddamatoul Khidma maanaam danañ ko jox li mu soxla lépp bu soobee yàlla su ñëwee ci base bi féetee kër Serigne Fallou su fa duggee lépp lu mu bëgg a gëstu ci jumaa ji ci français wala arabe wala anglais dana ko mën a xam su fekkee ab taskatu xibaar nga wala journaliste boo mën a doon bëgg xam histoire jumaa ji wala nga bëgg luñ la wax ci lu aju ci sax ci yoon wi waajal nañ ay nit ñu fa nekk moo xam ci arabe nga ko bëgg wala ci français
wala ci beneen langue boo ko bëgg. am na ci interview la lépp. pour ñu interview la waaw maanaam dañuy waajal lépp. maanaam loo soxla ci xam-xam daal bëgguñ nga ñëw di ci làmbatu. am na ñu waajal ñoo xam ne soo ñëwee dinañ la ko mën a jox ni nga ko bëggee. incha allahu rabbi loolu moom noppi nañ ci. loolu fànn buñ noppi la ci wàllu boobu. matuwaay yooyu tamit lañ jël tamit ci wàllu organisation. waaw sëñ Fallou mën na cee gën a ñëw waaye. organisation tamit taxawal nañ commission yëpp ñoom ñuy déplacé wu nañ dem Dakar ci dajale cellules yi nekk Sénégal parce que daayira bi am na ay cellules yu muy àndal. ay kuréel yoo xam ne dañuy liggéey si ñoom it. ci màggal li ma la ko waxee 1700 et quelques ay membres la ñoo xam ne dañuy liggéey ci biir màggal. ñooñu tamit dañu leen di fekki dajale leen ci benn xanaa ren ñoom sëñ Fallou yéen ko defee à Eaux et Forêts yi. CICES lañ ko defee. nga xam ne ñu ngi ko jagleeloon daayira Eaux et Forêts yooyu nga xam ne ay taalibe yu am solo lañ. cellules yi nekk Moukhaddamatoul Khidma Louga ak yeneen dëkk yëpp dañuy ñëw fekke foofa lu ñu fay jublu mooy tàggat waxtaan. former leen ngir bala ñoo ñëw. ndax kat ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawhisati al azama yow miy jubbantee nag war naa fekk nga jub am yar wala nga amuk dal goo xam ne tey ki ngay jubbanti da nga ko mën a jubbanti ci dal te teg ko ci diine nag. teg ko ci xel tamit am ay teggin yoo làmboo ba nga xam ne. waaye nag képp koo xamee nag da ngaa ñëw nag ngir fetteerlu moom wa jannatan li saalikin muridi waaye nag wa junnatan xan haatikin maridi am marid moom dañuy jëflante ak moom am na foo xam ne bu ñu fa àggee force de l'ordre yi ña nga fa ñooy def seen liggéey li nga xam ne moo war daayira bi it dana ko def incha allahu rabbi waaw sëñ Galas jërëjëf ci lu am solo loolu nga xam ne indi nga ko yaakaar naa ni mënutoon a ñàkk kon xam naa sax ñu ngi ci mujjanteelu jotaay bi sëñ Abdou Lahad dama ne laaj ne ñun ñëpp xam nañ ni suñ Fallou maanaam murid gi moom dañoo am jafe-jafe organisé maanaam organisé nga teg leen ci yoon moom jafe-jafe boobu dañ ko am man nag damaa seetlu jumaa ja daayira Moukhaddamatoul Khidma saa boo demee ci biir màggal gi maanaam 15 safar ba 17 safar ba 18 safar maanaam da ngay fekk nit ñi tàmbali ci ak rang gu gudd maanaam ñu rang maanaam loolu yéen nu ngeen ko réussir xam naa war ngeen ko jàngal murid yi de ndax ñëpp am jafe-jafe man loolu ni ma jaaxal na ma lool waaw sëñ Fall loolu lépp baaxul sëñ bi rek la moom liggéey bi moo ñu ci teete dimbaleen ci rek ba am jàpp nit ñun su ko defee nañu sukkandiku ci la mu jàngaloon tam boole ci mooy lépp def jël ci ak xam loolu moo sabab ni ko simlaal waxee léegi nga xam ne bi màgg jubsee dañuy dajale njëkk réunion fii ak mboolem daara yi nga xam ne day ñëw wax naa léegi ne la dañuy ubbi porte yi ngir yéwénal ngir jàppale la nit ñi mën cee participer ci liggéey bi ba loolu tax na ay daara yu wute yoo xam ne tam ñu ngi ci yëngu jumaa ji ndax am daara jumaa ji am ñoo xam ne parfum rek mënoon si yitte muy xam ne dafa xabir am ñoo xam ne barab bi rek mënoon si yitte am ñoo xam ne may ndox rek mënoon si yitte am ñoo xam ne tam defari sàppe rek am ñoo xam ne aaya njaay bi rek yooyu daara yi nag ñooñu ñëpp nag Moukhaddamatoul Khidma moom moo ne ci bopp bi suñu màgg la accès day ubbil porte ñëpp rek ànd ko ak ñoom waaye daf nos leen tam nag ngir li nga wax léegi nii ba tax liggéey bi mën a jag ba loolu moo ñuy boon CICES li bi si la tudd léegi 1700 et quelque nga xam ne dañ taxaw liggéey bi rek incha allah rabbi ñoom lañu séentu ngir ci taxaw liggéey bi waaw ñëpp jumaa ji lay ñëw ñëpp jumaa ji lañu nekk waaw waaye nag dañuy relante ñi ne ci sàppe yi comme ni nga wax léegi ne buntu franc ngi yem rek mbooloo fa ñu tàmbalee ànd ko ni ñu leen génne lool sax tabaarkalla ndax day jadd rek waaw raa góor ñi ak raa jigéen ñi bu dee góor ñi jigéen ñi necc waaye tam noonu tam la amee tam ñoo xam ne tam ñoo ne ci biir jumaa ñoo tam di circuler ci biir di xool ñi nga xam ne ñi ngi def naka sudut noonu di fàttali rek ak a ñaan tam yi ñaan ñoo ngeen ci léegi yax si blaat te mooy ñi nga xam ne seen téléphone lañ yor rek di snap wala ñuy filma ci buñ filma ba noppi teg ci dara ñun moom ba ñu ko filma waaye nag li ñuy bañ mooy ngay filma nga foto buñ ci dara ak koy foto waaye li ñuy bañ mooy góor ak jigéen jaxasoo léegi-léegi nag am ñoo xam ne ñu ànd ak kenn ne la sama soxna la ba noppi ci biir wax ji nga dégg ci dégg noo xam ne dam li wax di safaanoog
li présenté wu léeg-léeg sa nit def ñu ko ñu bàyyi ko dëgg la ndax wax dëgg ab julli dem li wax rek mën a gëm ko ab julli ci moo ñu kii sama soxna ci xamoo ko fa dëgg itam ñu ànd daje fi rek danga koy bàyyi waaye li ñu benn daal mooy góoru jigéen wala ay góor ak i jigéen moo xam benn wala ñaar doon mbooloo jigéen àndandoo photo moom ci barab moom ci jumaa biir jumaa ji moom duñ ko bëgg li ñu bëgg rek mooy góor ñi beru na jigéen ñi beru nii bu dee nit soxna ci léegi nit soxnaam itam su waa moom ayut léeg-léegi nag nit def ko noppi ne xëccante ci waaye ñi ngi leebire bokk yi ñëw foofu di leen wax ne képp koo xam ni juum na ba def loo xam ni def na ko fekk ne ñàkk xam moo taxoon ñi ñëw di ko leebire ci waa Moukhaddamatoul Khidma na xam ne ñooñu koy leebire su déggoo ñoom dañ ko bàyyi mu dem ci jàmm waaye suñ gisee ci image bi nag mu jël image boo xam ne dafa jégale fi ñu tax ni tax ne ko supprimer ko su ko supprimer moom topparuñ ko dara supprimer nag nekkul ne da nga gis appareil képp supprimer ci kaw daal di bàyyi ndax tam nag yaa xam te lu si weesu na foofu dëggal sax léeg-léeg am ñoo xam duñ jël directement seen compte Google lay dem waaye fee mu am nañu xarit ñu fa nekk ñoo xam ne moom bu jëlee sa téléphone insha Allah rabbi moom boo yeexee sax lépp loolu ne bon dañ ko fa dindiwaale mu set boo yeexee ngir nga mucc ci loolu nag liñ la aaye rek def ko ndax bu dul loolu li ma la wax la lay jural am na loo fa dencoon loo xam ne xëy na yow la soxaloon yaakaar naa technologie moom weesu na foofu su ko defee itam ñi nga xam ne tam kon mooy ci wàllu photo yi ak wàllum téléphone yi jeexal naa ci ñoom ñëw nag ci ñi nga xam ne tam ñoo ñëw di siyaare si muy góor muy jigéen leen wax ne buñ ñëw nañu dugg rek dox nànk dem siyaare ji leen waxit ne nag ci li ñu fàttali nekk képp kuy ñëw bu dee jigéen daal li ñu sàkku ci moom rek na sol col goo xam ne yéwe na col gu yéwe goo xam ne méngoo na ak barab ba bu dee góor itam noonu su xas def moom lépp lu mu defal suñu yoon newu ci ñu xamal jigéen ñi ne bu dee jigéen tam bëgg nañ tam yéwe gi daal na ca boole mur kanam gi bu baax moom ndax jigéen moom li war a feeñ ci moom rek mooy xar kanamam ak i tenqam su ko defee rek li ci des lépp ñun amatuñu soxla lu ko neex bu fekkee dafa sol lu yaraax nag am na ñoo xam ne jàpp ni si na kii rek na daj rek waaw loolu def naa lislaam bëggul loolu ndax bëggul nit jigéen sol goo xam ne day yaraax bëggul tam muy sol ci goo xam ne day sekk ci moom itam nga xam ne day wane ay cëram li mu bëgg mooy lam sol yéwe jërëjëf suñu fa ci gàggati googi ndax fi ne soo ne lu yéwe rek li nga wax léegi da ci am dañuy jàpp ne boo solee ndax fi am na dagg yoo xam sax fi ne du dagg lislaam dañ koo miin ne rek waaye di wala jigéen ji sol baylaat wala bàyyi soin bu yëpp colu góor la waaw colu góor la waaw fi léegi ne góor kon jigéen gu sol baylaat wala bàyyi soin yooyu du dugg waaw foofu nag soosa bi fi am léeg-léegi mooy léeg-léegi nit daan rang baax si nga bëgg koo dëpp waaye da nga ko yëram waaye fu mu teelee gis bu ne moom dañ ko am dem soliwaat ndax léeg-léeg gis ndax bu du solee ab baylaat ba pare daal di takku mbaxtoom nu ñu xàmmee ne jigéen la ñun bu ko ne ànd ak góor ñi raaxaloo ñoom di du koy ñoom di ko def mën a ñaar bu ko teel a seetloo dañ koy teel a wax mu dem waajool wàcce waxtee wax dina gën a méngoo waxtaaw jigéen ndaxte loolu nit ñi dañ ci ku ko bañee def moo gën waaw gën de waaw ndax loolu nit ñi dañ ci jaawale dañ topp seenu xel ak seenu bëgg ba tax nga solo ab baylaat ci jigéen ba noppi daal di kolo noonu sa comme martu fi ne suñu fàllu loolu daal xaw day war te jigéen wax dëgg nag da nga jax soo góor si waa kon ndax foofu li ñu sàkk foofu bu ko defee itam li ci des lépp ci wàccaay lu ñu def rek loo xam jigéen sari xamee na ko rek mën na ko des boobaa ñëw ci barab bi bu dee góor it ci wàccaay boo xam ne yiwee ne tam moom it noonu lañ ci doxee képp koo xam ne yaa ngi ñëw tam ñu ngi sàkku coow rek nga respecté rang yi waaye itam bàyyi xel ci ne booy dugg nga dox nànk ziyaare génn ci jàmm xam wax na waajal na lépp ci anam yi yëpp anam yu mucc ayib ci loolu sax tax na xam nañu ne ñii ñëw dañuy sonn mbooloo fu muy dajale ay jafe-jafe am fa tax na boo demee ci biir dama fekk ab infirmier boo xam ni ngir su nit amee lu ko fa gaar fa lañ koy njëkk a yóbbu lëkkaloo ak waa district wa Touba bi nga xam ne commission sociale ci la aju ñoom it waajal nañ loolu lépp ba nga xam ne su nit ñëwee indi ay jafe-jafe ci loo xam ne métti wax dafa faa gaar danañ ko yóbbu foofa jox ko ay garab yoo war ci moom su laa ji jàll tamit dañ koy jël ambulance yóbbu ko incha allah li wër jumaa ji képp koo xam ne am na lu la fa dara ci wàllu wér-gu-yaram maanaam biir jumaa ji am na waaw comme ni amee bitti jumaa ji noonu la biir jumaa ji moom lépp lu fa di garnir rek am na biir jumaa ji boo xam ne loolu rek moo ko tax a jóg am na moom li mu wax ne noonu lañ ci doxee mooy tam benn la ci liggéeyu Moukhaddamatoul Khidma bu dee ci wàllum communication ñu Abdoulaye waxoon léegi itam waa communication waajal na ko ñëw itam ba nga xam ne ko fa ñëw itam journaliste itam dañoo xaw a xoromu léegi ndax dañoo wax li ñuy wax liberté de presse nga xam ne dañuy gëm ne rek ñoom
am na sañ-sañ waaw foo ne lu dugg am na sañ-sañ lu ne léeg-léeg tam ñu yor kadex boo xam ne ci comité la ñu ko jëlee dëgg la comité bi moom moo dir si màggal gépp waaye itam jumaa ji tam spécial la kon suñu ñoom mënut a ñàkk ñu jaar ci communication bañ saytu leen suñ ko defee noppi itam du tee dañ leen bàyyiwaat xel ñu bàyyi xel ne am nañ équivalent citoyen itam nag li si naa di wax léegi ne képp koo xam ni yaa ngi nekk sud noonu moom ñun ña ci caméra ba dañ la gis ca jamono màggal tam ñoo ko wax police national ñoo ànd ci boobu liggéey ñoom day ñëw ci bureau ba ñi bokk nekk ñoo ci waaye nga xam ne lépp lu xew moom automatiquement ci sens dañ mën a def intervention ñoom kon journaliste yooyu ñoo xam ne ñoom suñ ñëwee nañ def loolu ca bàyyi itam ne watandi ko bu baax itam nag topp ci laay wala dem fenn nag gis kenn jox seen micro ci biir jumaa ji mu waxal leen loo xam ni dëppoo ak wala strigu jumaa ji loolu tam wax dëgg gënut wala tam loo xam ne doo koy wax noppi jotut a màggal gi dara far loolu tam li doon jafe-jafe wala koo xam ne day wax yoo xam tam ay xuraafaat képp la ay caaxaan la yoo xam ne waxi daa xam ne wéeruwut fenn ci loolu tam wax dëgg dañu ko yabe ci wax dëgg tam sëñ bi moom ëpp na loolu lépp kon nag ñu wax journaliste yi bàyyi xel loolu carte presse yooyu ndax am na maanaam jamono ju ñu koy tàmbalee joxe wala bisu màggal gi wala yooyu daal fi carte presse fi ne pare na saa bu fi ne ne bu ci xasee semaine safar bi rek samedi dañ tàmbale ku fa ñëw ku ne bëgg a couvrir dara dañ koy jox appel ko tam ay heure su jeexee itam am na fu muy jam ñii compté suñu gisee dañ xam ne kii heure li mu war a am ci heure ji yaana kon kenn ko da lay jox ay heure waaw du ko mën a jox carte kese wuñu ko jox kenn du ko mën a jëriñoo te ku dul moom ndax boobaa dañ programme presse bi organe presse bi mu nekk programme bi bis bi mu ñëw ak heure lépp nga xam ne su jeexee moom man su muy compté danaa xam ne kii heure jeex na ndax jumaa ji am na fu ñu mën a jàppoo ak yu demee ak fan la nekk ban côté waaw jàppukaay ba léegi moom itam day dox am na fu ñu mën a jàppoo ci ñaari wet yëpp muy wetu ndeyjoor gi féete kasiñ Abdoulahat moom jàppukaay yu nekk yoo xam ne ci sow jumaa ji la nekk waaw boo ñëwee sow jumaa ji jàkkaarloo résidence kasiñ Tuubaa gi ak kasiñ Abdoulahat jàppukaay mag nga wax ni mbooloo mën dafa jàpp moom it xam naa di sàkkuwaat rek ci jàppale ndox mi rek ndax ndox mi tam dafay mel ne léegi dafay xaw a jur jafe-jafe ni ko dëkk bi dundee léegi dañ koy dundee ci biir màggal gi doon sax dañuy def suñu kéem kàttan ndax li nga mën mooy prévoir ko ci ay defukaayu ndox ak ay pompe ak yëpp waaye ab tiwo moom su pompe la moom dool tiwo amul ndox moom yaakaar naa du mën a aspiré dara loolu rek ci ndox itam bu yàggee itam day jeex te yaakaar naa moom mbindeefam lépp lu mu waajee rek dana mujj mat kon tam foofu tam ñu ngi sàkku itam ñu yor mbirum ndox mi tam ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax ci li wër jumaa ji moom wax dëgg dañuy am jafe-jafe ndox bu baax a baax ci màggal gi te kenn ko ne xam na ne li wër jumaa ji ñoom ñooy gën a joññonte ak màggal gi ndax lépp ci nit ñi faaw ñu jaar fa doonte sax siyaare wuñ sax waaye neewaa nit ñëw Tuuba ba génn ci jaaroo ci li wër jumaa ji moom jëm fenn am na ñoo xam ne daanaka fa lañuy dal de waaw ci lu wér sax daa am ñoo xam ne daanaka fi ne foofu lañ yem yaakaar naa kenn ku ñu am nga ay genn yoo xam ne dañ la wax ne la ren dañoo woon naa waaye jumaa ji su yaa dafa dëppaat yaakaar naa kenn ku ne ñun miin na loolu boo ko defee itam Sëñ Fàllu jàppkaay yooyu moom rek moo fa am ngir jàpp waaye ku bëgg a waaj kër yi wër jumaa ji wax naa léegi ne la ay kër ñoo wër jumaa ji kër yooyu itam kër yu mag la yoo xam ne itam ñoom ñëpp wax dëgg ku ci ne wër nga kiis ko xam ne ay wan ak képp moo fa nekk dama ko mëntoon laaj waaye kon naa ko waaw ko ma leer laa la kon léegi képp ku bëgg a waaj ko mën ngaa dugg ci kër yooyu ñoom ñu ubbeeku lañ wax dëgg xataluñ kenn xaymawuñ kenn ak kenn tam képp ko am nga aajo bëgg faa faju sa aajo bëgg faa faju boo duggee sa aajo mën naa faju bu dee nga doog mën a waaj na ñëw ci jumaa ji daal di waaj nag ngir mën a joxe li nga bëgg a joxe insha allahu rabbi ba tey itam ñu sàkku rek ci mbooleem képp koo xam ne tam yaa ngi déglu li ñu seetaan nga xam ne liggéey bi ñun ñëpp ñoo ci bokk yam li tax ma di ci insisté waxtu wooy nag mooy njumte daa day mën a gaar ko ne man mi liggéey liggéey bi mën na maa gaar léegi waaye yow mi nga xam ne yaa ñëw itam nga wattandi ko ba tax lépp loo xam ne daa tax ñu jote nga bañ koo def ci loolu mooy lan mooy su ma taxaw fi ne jaaral nii rek ñi bañ a xëccoo ndax yaa am fa ndax yaa tax ñu taxaw fa taxaw ñu fa taxaw itam ngir wala fi nga jaar képp moo tax ñu taxaw fa kon yow mi ñu waxal la ñuy jublu
ngir nga def li nga bëgg a def ci lu benn coono. nit nag wala doomu aadama ji moom dafa bëgg liberté ci boppam. ba tax da ko yóbbee léegi sax su bëggoon def dara sax nga ne ko defee ko ni sax dana ko jaral bàyyi loolee. wala mu yàq taam ci loo xam ne jëru ko woon te fi ne day xuloo yow ba noppi doo ko def la muy def. kon li ñu ñaan foofu rek nit ñi ci loolu ñu bàyyi ci xel xam ne dañuy liberté ak yéen rek su ko defee ñu dimbali leen ci loolu kuy siyaar ñëw siyaar bu ñu toolee léeg-léeg tam biir màgg tam Sëñ Fallu ba tey daayira bi tam dafa day nettoyé bi tam léegi dañ ci far di am jafe-jafe ndax nit ñi dañoo xaw a bëri xorom du ma ne Sénégal yi wala du ma ne Afrique du ma ne dara waaye yaakaar naa boo demee ci occidentaux yi da nga gis ne réew yi ba rawee nañu loolu bu ñu àggee ci wàllum cet dañuy tiire rek nit ñi def la ñuy def ñoom ñi ba defoo ñu may waaye bu dee fii moom daanaka fi ne murid yi moo xam ne la min daal da ngay bëgg def dara sax ñe def ci bàmba ji la bu dee ndox mi nga tooyaloon ñu dëggaat ko ba rek day fertilim ba li nga bëggoon da nga ko def waaye daan xaw a jafe kon ñu ngi ñaan tam képp ko xam tam gis nga ñu wis fian rek nga may leen ñu liggéey 5 minutes ñëpp mën a maan a jaarloo yow mën ngaa war dem fa nga jëm ndax saa bu ñuy bale wala ñuy nettoyé duñ arrêté fépp duñ téye sa espace bu yaatu ndax loolu dañ ko bàyyi xel liggéey bi tam set gi tam bari gi dana gaaw lool te ñax ña koy def itam ay jàmbaal yoo xam ne maîtrise nañ ko loolu tam def formation bu baax ñooy itam am na suñ koy def dañ ko def defin yoo xam ne nii dana gaaw ba kenn du ci am benn loraange te yaakaar naa danse la itam nit fu tooy mu di fa jaar ndax loolu mën naa tax ba ngaa tax xis daanu rawatina boo di xëccoo boole ci kon foofu laay occasion waat di waxate nit ñi tam ne tam ci nawet lañ nekk ginnaaw ci nawet lañ nekk tam kon li ñu si laa doon wax léegi da nga gis ñoo am dañuy tudd lu baax jërëjëf Sëñ Tuubaa di daw di aalu di wane ne am yi daal loolu sa yéegi la boo xam ne moom kenn ayewu leen ko waaye itam ñu bàyyi xel ci ne Sëñ Tuubaa moom yaakaar naa liñ miin ci histoire ñun ba mu nekk njaareem seen jàngaloo ñu ko wala nett li ñu ko ci moom yaakaar naa daawuñu wax kenn di ko noppil bu ma saana jug da ngay am ay teggin ñëpp teg buy dox dox kenn taxawal ba ci mujjig njaareem tam la coow li bëri teewut nos ba kenn ku ne xam ne ci la murid daan ndox te ñun murid yooyu na ñëw doon suñu royukaay comme ñi nga xamee ne noonu la saaba yi nekkee suñu baay ci diine ji kon ñu bàyyi xel ci ne suñu jibee suñu Tuubaa moom dañoo war a yar seen bopp ci lépp yar seen jëmm yar seenu làmmiñ ba nga xam ne la ñuy wax mën nañ ko wax nànk mën nañ sikkar di jun yonent bi di jàng xasida yi ñu bëgg a jàng di sant suñu Tuubaa bu baax itam ci seen xol ak seen làmmiñ ak lépp waaye nag du soxlawoo ñu koy yëkkati ba mu kawe ndax yaakaar naa laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi kon loolu mat a bàyyi xel la daw goo ñu daw na kon ñoo nekk ci nawet muy taw karo ci ay karo képp la dafa tooy kon moom tam ñu ngi ci bàyyi loo xel ñëpp tam ci ne ñu bay njëkkan daal def nànk rek dox ci dal ak ci yar ak teggin dugg siyaare lu ñu ko def nag mën nañ ko def ba bàyyi noonu kenn ko pas-pas. jërëjëf sëñ Fallou ma fàttali ne moom moo jiitee comité organisation maa wala commission organisation bu daayira Moukhaddamatoul Khidma ñu def liggéey bu am solo kon sëñ Abdou Lahad xam naa ni kàddu gu mujj gi ma boole ko ab laaj rek dama ciy dikkaat rek ndax damaa ñor ndax li sëñ Fallou wax lépp ci wàllu organisation alal moo koy def dëgg la te it daayira Moukhaddamatoul Khidma du daayira ñoom sëñ Abdou Lahad wala du daayira ñoom sëñ Fallou maanaam murid yëpp ñoom ñoo ko bokk kon ndegam dañ faa toogal murid yëpp nag ñoom kon murid yi ñoo war di maanaam participer ci loolu ci lépp loo xam ne day jagal barab ba ndax fa la sëriñ bi te kii nekk kon lan yenn soññee ngay defaat rek ci murid yi ak li sëñ Fallou wax ni loo ci mën a dolli rawatina sax maanaam yi nga xam ne day luñ lekk rek sànni ko ci jumaa ja ak yu di mel waaw wax nga dëgg jërëjëf sëñ Galas ni ma ko waxee léegi daayira Moukhaddamatoul Khidma moom li koy doxal lépp ci mi ngi tàmbalee ci ay membre am waaye mi ngi tàmbalee ci murid yi sëñ bi comme li sëñ bi ñaanoon rek te digle woon ko mooy nangoo liggéey te su ngeen amee na ngeen ko delloo ci yoonu yàlla ndax jamono ngi ñëw ci kanam joo xam ne ku la mënal sañal la te ku la sañal gàllankoor la ci sa diine wala ci sa ngor dafa bëggoon ñu am indépendant am liberté ci suñu bopp loolu moo tabax jumaa ji moo gas raay bi moo lépp kon loolu tamit mooy doxal daayira Moukhaddamatoul Khidma li koy doxal lépp jógewut ci benn organisation bu dul ci poosu taalibe Sëñ Tuubaa yi comme ni ñuy ubbile bokki taalibe yi ngir bëgg ñu jariñu ndax xam nañ ne barab bii di jumaa ji
barab bu mën a jariñe la bu jëf mën a sekkee la ndax fi mu àgg sëñ bi ak fi mu ko toll waaw sëñ Fallu doon wax naan segam nee na buñ ko defut dana yabal ñu ko def lim na tamit ku ci feeñ dootoo réer ku ci réer dootoo feeñ loola yemul ci tabax barab bi rek waaye lii sàmm barab bi ak li koy doxal loola da koy yóbbaale bit ferey daayira Moukhaddamatoul Khidma bëri na lool maanaam tey bit si organisation rek jàpp naa ne sëñ Fallu bi la ko waxoon mat na 12 millions wala mu ëpp ko waxuma la nag commission sociale wala commission culturelle wala commission communication kon màggal tamit budget bu mag a mag la boo xam ne dana ëpp 30 millions daanaka te loolu lépp ci cotisation yi lay jógee wala dara waaw ci cellules yi lay jógee wàllu garab rek wàllu faj ñu ngi gërëm district bi bu baax a baax ñoom ñu lëkkalool ci wàllu santé xam nga ne jumaa ji sagam ay junni ay millions ñoo fay daje foofu jaadu na ku fa ñëw nga fexe ba saytu wér-gu-yaram ak ñi nga xam ne dañuy daanu crise ngir tàngoor wi ak ñi nga xam ne xëy na indaale nañ tawat kon 1er juin yi nga xam ne moom barab bi da koy soxla loolu ay garab yu bari la laaj loolu bitse la loolu tamit ñu ngi ciy lancé appel ñi ngi gërëm bu baax tamit ndax fan yi bi ñu demee Italie rek xëy na garab yi sax mën naa am dana ñëw xëy na mën naa ñëw ci biir màggal gi waaye ñu wax suñu Ibrahima Dieng nga xam ne mbokk taalibe la boo xam ne day yëngu ci wàllu social comme relation extérieure ni ko suñu Fallou waxee léegi sous commission relation extérieure man maa ko jiite léeg-léeg bitim réew dama ci dox ngir coordination yu mel noonu am na benn taalibe bu baax boo xam ne wax dëgg yàlla li jënateel nañu valeuru garab bu am solo xam naa c'est que mi ngi ñëw accès gu su accès incha allah dinañ ko fesal te loolu lépp ni ki noonu ci li ñuy soxla ci matériel yi la bokk noonu la ñuy soxlaa matériel boo xam ne jumaa da koo laaj ne bokk taalibe yoo xam ne léeg-léeg nga soxla matériel bu seer lu mel ne SL yi ñuy setale moom it bëggul ko tudd turam bi ñu ko soxlaa suñ organisation ne lii kat soxla nañ ko te xëy ne mën naa am commande lay doon mu commandé ko bitim réew mu ñëw mën nañ ci cité yu bëri noonu tamit la ñuy tàllale loxo ñëpp ginnaaw bu ñu jaajëfalee waa bitim réew wax dëgg yàlla ci seen taxawaay waaye jàpp naa ne am na foo xam ne communication daayira bi wax dëgg yàlla fi mu war a àgg dëgg-dëgg des na bu baax a baax a baax ba tax na léeg-léeg ñu soxla ay jumtuwaay yoo xam ne damay jàpp ne taalibe yi dañu ko yëgul rawatina sax biir Sénégal fii waaye nag jumaa ji moom damay jàpp ne toujours nag ba léegi moo demee noonu ndax sëñ biir mooy tànn ay nitam ñi ciy def waaw ndax nit mën naa am ay milliards waaye jëf ci jumaa ji mën na koo jafe nit mën naa am xam-xam waaye participer ci jumaa ji ci xam-xam mën na koo jafe nit mën naa am doole waaye liggéey ci jumaa ji mën na koo jafe ni ma koy waxee toujours léeg-léeg yenn association yi nga xam ne dañoo yor métier te léeg-léeg ñu ñëw ngir jaar ci daayira Moukhaddamatoul Khidma mu am liggéey boo xam ne war nañ koo def moo xam électricien la moo xam plombier moo xam menuisier wala menuisier métallique loolu lañ leen di wax toujours ne loolu sens la ci ki nga xam ne am nga métier suñu borom may la nga ñëw liggéey ci jumaa ji kon ñi nga xam ne tamit ay société lañ tey participer ci màggal gi di indi ay ñam wala ay ndox wala lu mën a doon jàpp naa ne dañoo bàyyiwul xel ne daayira Moukhaddamatoul Khidma ak jumaa ji soxla nañ ko lool kon ñooñu tamit ñu ngi leen di lancer appel parce que lu mat 1700 personnes ni ñu ko waxee ñoo xam ne membre la ñoo xam ne dañu fay liggéey ci biir màggal gi waaw loolu jotewut ak matériel bi dara loolu budget la bu rëy matériel bi waaye biir màggal gi dañu leen di yor loolu budget la boo xam ne daayira bi moo leen di yor donte dañuy renouvelante bokkut ak ñeneen ñi nga xam ne xéewal da leen faa war a fekk te ñooñu dañuy bëgg buñ nekkee seeni kër ni ñuy xéewloo ci seeni kër wala fa ñuy dal ñu amee xéewal yu toll noonu la leen war ci bernde lépp ñu am ko kon loolu laaj nañu rawatina tàngoor wi nga xam ne dañuy soxla ndox lu bëree bëri kon dama jàpp ne bépp société wala kuy ñëw ci màggal gi di indi ay xéewal ngir social war nga cee bàyyi xel jumaa ji bu baax a baax a baax a baax waaw képp koo xam ne am na matériel bu war a seetal wala jumtuwaay bu war a seetal wala nga bëgg a liggéeyal yàlla rek ci wàllu koom daayira bi moom ubbil na la ay buntam ñi ngi sant Sëñ Abdou Samad fan yee rek daaw taxawal na benn kuréel boo xam ne xuddaamu ahlil jaami la ko tuddi maanaam liggéeyal ñooñ jumaa ji muy boo xam ne da ko bëgg a taxawal xëy na fan yi sax dana ko gën a lancé wat ngir ñi nekk ci biir jumaa ji te yor liggéey bi maanaam nag ñu leen di jàppale ñoom it ndax am na ñoo xam ne bàyyi nañ seen lépp rek féeteeg sëñ bi ak jumaa ji suñu aaja nañu taxaw leen te wax dëgg yàlla daayira bi amul kàttanu mën leen taxaw lool te loolu xam nañ ne lu war la lu jaadu la it waaw loolu jaadu la kon képp koo xam ne daal bonne volonté nga
te bëgg a def lu baax ah bàq bu tooyee ngi nii boo xam ne jàpp naa ne soo ci jiyee da nga am gàncax gu rafet gu naat kon su ma waxee loolu ba noppi mën naa am kii seetaan mën na ne waaw kon man su ma bëggee def lu baax fan laa koy jaarale ma ne la nag daayira bi am na numéro Wave ak numéro Orange Money boo xam ne soo ca defee la nga koy def dana ñëw ci keesu daayira bi muy 77 686 13 13 wala xam naa suñu Mor dina ko jël waaw 77 686 13 13 soo ci jaaralee li nga ciy jaarale dina ñëw ci keesu daayira Muxaddamatul Xidma mu jëm ci liggéey bi kon daal suñu galas ñu ngi lay 77 686 13 13 Wave la Orange Money la soo ci jaarale dana ñëw ci keesu daayira bi xam naa suñ galas daal ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm jàpp naa ne waxtaane daayira Muxaddamatul Xidma ay jataay la laaj parce que ñi nga wax ne diggante daayira bi ak xam-xam rek liñ ci jëf wala diggante daayira bi ak nos wala diggante daayira bi ak xalaat ak diggante daayira bi ak ñan la formé wala diggante daayira bi ak lim def ci yim participé ci yoo xam ne dafay wax dëgg yàlla ay xalaat yu am solo la yoo xam ne tamit daf koy joxe ci yeneen mbooloo yi wala ci yeneen acteurs yi wala ci biir jumaa yi ci biir dëkk bi rek liggéey bi ñu ciy def jumaa yi ci biir dëkk bi ak formation yi nga xam ne defal nañ ko ay jumaa ak i jàkka ci wàllu nodd ak liqaam ak yu demee noonu wala formation yi nga xam ne dañ koy defal armeel yi moo xam yu mag yi la wala baqee wala yeneen armeel yi ci biir dëkk bi yooyu yëpp ay liggéey la yu rëy rëy yoo xam ne wax dëgg yàlla daayira Muxaddamatul Xidma da koy def kon jataay bi am na solo lool mu doon jataayu waajal màggal waaye jàpp naa ne ëllëg mën nañoo am yeneen jataay yu gën a yaatu incha allah rabbi ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm di sant téléspectateurs yëpp di sant Cheikh Amadou Fadel mi ñu bokkaloon jataay bi ñaan ñu àgg ci màggal gi ak jàmm te suñu borom nangu jëf ji te jëf yi ñu def yëpp it suñu borom sellal ko ba duñ ci gis suñu bopp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di sant bu baax it Serigne Abdou Samad cant bu wér goo xam ne duñ ko bàyyi mukk wax dëgg yàlla ndax ñun ak moom yàgg nañ lool waaw te fu mu toll it mi ngi bàyyi xel mi ngi safoo mi ngi seet tamit ba xam am na lu jafe-jafe yu am ba mën koo saafara wala lu xew ba mën cee def intervention ba loola lijjanti ko kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf suñu Abdoulaat ma fàttali ne moom moo jiite commission culturelle yor ci wàllu xam-xam ak lépp loo xam ne aju na ci wàllu scientifique rek moom moo ko yor kon suñ Fall looy tàggoo. xanaa di sant rek suñu galas ci invitation bi nga xam ne def nga ko tey ndax lu bari mel ne feeñ na fi ni ngi ñaan daal yàlla dafa ñu ay digg ak topp rek tam doon ngëneel itam di sant itam ñi nga xam ne ñoo lañ bokkal liggéey bi yi day leen daayira yoo xam ne itam day ñëw di participer ci liggéey bi xam ne ci biir màggal mi daayira yu wuute buktu si lil wax la xidma yi waaye ñoom ñëpp di leen fàttali rek ne nañ leen ko jàngale woon rek waajale ko màggal gi ñu bàyyi xel noonu ba sukkandiku ci loola def ko ni ko war a defee su ko defee incha allah rabbi mel ne ne jafe-jafe séntuwuñ ci baabu lampuwaan day doon lu gaar incha allah loolu lépp nag ànd ak nag jàpp loolu tam nag ñi nga xam ne ñoo ñëw di siyaare si kon ñu ngi sant daayira yooyu yëpp waaye tam ci Tuubaa gi tam di sant daayira yi xam ne ñoo bokk penc bi ndax xam nañ Moukhaddamatoul Khidma suñu sel lu ko sàmmale woon lépp loo xam ne aju na ci jumaa ji penc bi li ko wër lépp waxoon naa léegi nañ ci doxee ci wàllu cër gi ci aju yëpp ak ci liggéey bi waaye wàllu cër gi moom mel ne Xidmatul Xaadim gi nga xam ne ñooy bale affiche guddi gu jot gu ne yaakaar naa ñu bëri miin nañ leen ndax guddi gi da nga leen fa romb suñ mu jóob jiite ko ñu ngi koy ñëw di ko ziar di ko jot am jox mu jot si nuyoo ci mboolem daayira bi yëpp rek seen taxawaay rafet ñoo itam ànd ak Moukhaddamatoul Khidma lëkkaloo moom ci lépp loo xam ne itam day gën a baaxal liggéey bi mel ne ñoo itam bi ñu juddoo dafa mel ne dafa gën a jàppale far ak gis nga poubelle yaag yi ci aju jëpp ba nga xam ne Moukhaddamatoul Khidma teg poubelle ñu teg poubelle ba tax benn tax kenn dootu ko fa gisati dama leen toog sax ne yéen da ngeen xir ndax ñoom fi ne dañ cee boose dem ba ci mbedd yéeg yëpp ndeysaan loolu lay jàmbaar lool ñu naan si moom dëgg la ñoom itam naka noonu itam waa Abraar nga xam ne dimanche ci yor ñoom la ñuy ñëw ñoom it bale penc bi yëpp ñoom itam mu mel ne ak benn yi xam itam aju ci waa Abraar mooy si Modou Bay moo ko jiite itam waaye ak benn yoo xam ne defkati yàlla képp la ñoo xam itam aju ci benn daayira ñoom waaye dañoo xeex lool ba nga xam ne tam doon mën tudd waaye ginnaaw dañuy nëbbatu du jël ñeen tudd dañu gis ñoo xam seen yére ngeen jor
boo ko lambee fi ay mbuus képp moo ci nekk am dañuy wër jumaa ji gudd jotee wala suba teel gi njëkkante di for mbuusi naa def seen poos muñ génnee rek ko sekkal bexe ñoo ñëpp kon daal ñu ngi sant ñëpp tam di ñaanal ñëpp ak suñu borom day leen defal leen ci tawfeex di ko def ci turu sa jaax bu su mi nga xam ne nag moo jiite daayira Moukhaddamatoul Khidma sim laa tudd na ko ci njëlbeenu waxtaan wi ak ci turu secrétaire général daayira Moukhaddamatoul Khidma Abdoulaye Bousso Moutalib ak mbooleem objectif bi yëpp ak mbooleem membre daayira bi yëpp rek kon daal daayira mi ngi sant ñi bokkal liggéey bi seq ko ak ñoom ñëpp liggéey bi nag noonu la ci doxee lépp loo xam ne mën nañ ko danañ ko def nañ ko war defee waaye bu ñu ko defee tamit dañ ko ubbi itam bokk ko taalibe yëpp ndax xam ne ñëpp ci xaj yaakaar naa loolu moo indi màggal gi Touba naa yaakaar Sëñ Fallu ci kaset bi wax ñëpp déggandoo ko nee damaa ngotut dama loolu wax de ñëpp ñoo ko déggandoo kon ñun tam defe naa bu rëyee ci loolu rek ñëpp xaj ci liggéey bi te yaakaar naa jumaa ji moom kenn ku ne gis na li ci sëñ bi ñaan ay yoon ñu ngi ñaan daal ñaan googu rek ñu dugg ca biir ñaan ga rek di jeexal suñu cant nag wala boog di ko mattale kon ci di ko tëjee sëñ Galas di ko yóbbante ci groupe As-Samadiyya bépp rek seen taxawaay ñooy tam ci ni ñu sonne ci liggéey bi sëñ Basirook sëñ Kasook technicien yëpp rek ak képp ku ci laal rek nu ci man laale waaye itam di soññ itam nag bëgg teel bi ñëpp maas yi jàpp itam nag ndax télévision bi boo xam ni li ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy wane sëriñ bi ci loolu yaakaar naa leer na waaye itam nag yaakaar naa sëñ bi ñu ko wanee rek ndax sëñ bi ba léegi dañ ko waneegul moom man sama gisin bokk ndax bi ma demee maa yomba ren ba ñëw moom wax dëgg man xam naa suñu tubaab mi la waxtaan daal wax dëgg ba léegi daal jàpp naa ne waxtaanee ko ba léegi loolu laa gëm wax dëgg loolu laa gëm kon nag ñu ngi soññee rek ci bokk yëpp rek ñu maasa jàpp ci As-Samadiyya bi te xam ne lu mu gën a am doole rek liggéey bi gën a tasaaroo te kenn ko xam ne sëñ bi dañoo war a jàngale am jàngaleem di ko yóbbante kon si yëpp sama bi nga xam ne tam sunu sëriñ la di sunu nijaay di sunu baay di sunu xarit juruñ ci anam yëpp yar lo itam mën naa ne ndax yaakaar naa téere bi ma bindee ba ma ko bindee ci at maa juddi woon la ma ko bindaloon léegi sax balaa an téere ba bind lool kon kooku yàgg na maa bàyyi xel yaakaar naa di ko ñaanal suñu borom dolli ko kattan ba lépp loo xam ne yéen ne ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa maa moom suñu borom defal ko ci lu xawee njot maa ne ko bokk teel bi yëpp ndax moom ni la ko xam ni bëgg na ñëpp jariñu te moom képp ku def ci moom day jëf ngir Sëriñ Tuubaa dana joxante ku ne waaye joxante yëpp la mu ci fekk lépp mooy ngërëma sëñ bi rek ak itam wane ci ndama sëñ bi lépp loo ko dégg mu yëngu rek wane ndama sëñ bi xam lu ko def kon nag ñu ngi ñaan yàlla mu fay ko ci rek te dolli koo kàttan xam naa kon maa ngi jégalu lépp loo xam ne itam ñi muy déglu ñu ko doon xaar ci àgguma ci nañ xam ne doomu aadama moomatul rek waaye xam nañu ne fi nit ñi teg Moukhaddamatoul Khidma ndax waxtu wu ne ñu ngi lay yóbbante loo xam ne jàpp ne la war def defoo ko saxal di ca àggut ci loolu seenu lew ak seenu mbaax la ci loolu dafa dëgg mën a fa bàyyi ndax bara ba ñu nekk moom suñu sañoon lépp jag ci am loo xam ne lay xel du ca àgg kon képp koo xam ne yaa ngi def loolu ñu ngi la ci sant di la wax itam ne noonu ngi rek ni la ñoo ngi ubbi ne suñu bunt daal képp koo xam ne gis na lu ñu war a curiosité loo xam ne war nañu ko gàgganti mu gàgganti ñu ci lépp loo xam ne jàpp na ne nañ ko defee du noonu wala boog lu ñu war def ci defuñ ko ci àgguñ ci léegi-léegi sax mu am ci groupe wax sax wala yeneen yooyu yëpp ñu ngi sant bu baax a baax tam ndax yeneen groupe wax sax yoo xam ne bokkuñ ca nga xam ne léegi dañ transfert groupe yi yooyu ngir nga diglu ko waaye yooyu yëpp da nga ci dégg ne kii ko wax lu baax rek la ngir bëgg lépp jaar yoon ñoo ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm di ko fésal fii rek kon xanaa kon di wàcc foofu kàddu gi di ñaan dugg ci màgg ak jàmm nag barke Sëriñ Tuubaa ànd ko Seex Ahmadu Muntaxaa mi nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Tuubaa te yàgg ko fi ay at nag waaye tamit Seex Ahmadu Basiir mi nga xam ne mu yor kàddoom doon itam koo xam ne itam moo ko teewal ci yu bëree bëri itam nekk ko ci liggéey bi moom it nag mu xam ne mën na koo ñàkk sant ndax itam ay taxawaayam yu yaatu yu fes itam yoo xam ne itam wax dëgg doo koy def ak ñun daanaka mën naa ne nanguwul dara tak lépp loo xam ni yëg na ne lu ñu war def la daana ak lan lay waxaat waaye du ne loo saafara waaye ak lan lay laajaat kon nag jërëjëf ñu ngi ñaan yàlla ñoom ñëpp rek suñu borom boole nangul lépp rek jërëjëf sëñ bi kon jërëjëf sëñ Fallou man it maa ngi am mbégte lool ci maanaam jotaayu tey bii ni mu tourné ba mu agsi ci man ma war ko modéré te loolu muy tawfeex ci man ci dalal ñoo xam ne boo leen laajee fa ñu jógee mooy fa sëriñ bi nekk
loolu it tawfeex la ci man ci beneen côté it maanaam bokk gi ñun ci daayira bi lañ bokk membre lañ ci daayira bi sama maam it ñu tudd ko jumaa ji loolu it xam naa beneen tawfeex bu ci doon ko wàll kon loolu it kon daayira bi moom dañ koy safoo bu baax a baax di xam ne li ma waxoon léegi rek ci ne daayira bi du daayira aw nit rek maanaam murid yëpp ñoo ko bokk te liñ tudd léegi ci ay nit ñoo xam ni da leen dalal ci màggal gi loolu li muy tegtale mooy am na lu mu laaj te jàpp naa ni it su ma juumut ci histoire Sëñ Tuubaa benn ñoon lañ ko mës a gis mu laaj nit ñi dara te loolu ci jumaa ji la ko jëmee loolu yaakaar naa benn yoon dong la mës a am ci histoire kon mel na ne jumaa ji moom lu ko yitteel la lu ko ñoroon la wax nañ sax la mu fi bàyyi ci ginnaawam lu mat 5 millions jumaa ji la ko waajaloon kon xam nga ne kooku jumaa ji ñoroon na ko ndax Sëñ Tuubaa moom lu mu dem ba ci woo nit ñi rek te loolu daaw ko def ci leen lu ci jumaa ji dong la ko mës a def kon loolu yaakaar naa lu ko ñoroon la kon képp koo xam ne ab société nga yor wala nga yor entreprise wala nga nekk ci dëkk bii sax nekk commerçant wala nga nekk ci dëkk bii sax di magal gi ñor la war ngaa jër say xéewal donte ab dërëm bi gën a tuuti la yóbbu ko ci jumaa ja maanaam barab ba nga xamee ni si ne fa la sëñ bi nekk fa la jumaam ji tedd ji nekk nga dimbalee leen ko ci gan yi nga xamante si nii nga moo leen di dalal ndax jumaa ja kat kenn ku ne gan nga am sa kër maanaam gën a ko waa jumaa ji la gën a waa daayira Muxaddamatul Xidma la kon xam naa ni comme ni ko Sëñ Abdou Lahad waxee léegi nii képp koo xam ne bëgg nga cee participer am na Wave am na Orange Money numéro bi 77 686 13 13 77 686 13 13 kon na ci murid yëpp maanaam barkeelu xam ne lépp lu ñu ci def rek am na liggéey Sëñ Tuubaa yu bëri yoo xam ne boo ci dugalee sa alal lu baax la waaye am na yoo xam da nga koy nattale rek naan baax na baaxul waaye fii moom loo fi dugal moom Sëñ Tuubaa nga ko jox ci direct te loolu moom am nañ ci yàqin kon ñu ngi leen di sant bu baax ci dalal gi ak liggéey yi ci màggal gi mel na ni yaatu na lool te bëri na yéen a ngi jóge ci ab réunion nii waaye teewul ngeen ñëw ci fii nii waxtaan ak ñun loolu it day wane wàccuwaay yi nga xamante si ni jox ngeen ko barab bi ak ki nga xamante si ni mooy borom barab bi ak liggéey yitte ji nga xam ne jox na ko jumaa ji ba kat yee lu tudd loo xam ne ku daamu ahlil jaamiha kon loolu it yaakaar naa ne nekk na loo xam ne luy wane ne ak bëggam ci jumaa ji ak yéene ji nga xamante si ni am na ko ci kon ñu ngi leen jox dig daje ci beneen numéro asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على معهم مع العفس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي قاد مغن عن النفر رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه السلام من لو أبط بالظفر صلاة وتسليم